yi nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme. jërë ngeen jëf mbokk yi safo rajo Futur Média 98.4. kaddu gi mu ngi bàyyeekoo fii ci diwaan bu Mbacké ñu ngi amati mbégte di ànd ak yéen comme tous les samedis de 10h à midi seen émission bi la di géew bi di jotaay waxtaan boo xam ne dañ koy ànd ak yéen ngir waxtaane lépp li nga xamee ne kon moo soxal dëkk bi rawatina gox bi di département de Mbacké. ñu ànd tey ak suñu invité di docteur Abdoulaye Niane di président coalition Jotna nekk également président parti bi di Teranga Sénégal salaamaaleykum wa rahmatullah suñu invité. waaleykum salaam ñoo ngi leen di nuyu aussi auditeur RFM yëpp yi nekk ci diwaan bi ak yi nekk ci àdduna bi yëpp ñi ñu seetaan aussi ci réseaux sociaux yi ñoo ngi leen di nuyu. jërëjëf di ànd également ci waxtaan bi ak Babacar Sam Babacar le grand retour de Babacar. jërëjëf Mouhamed Diop. di nuyu mbokk auditeurs yi di nuyu également suñu invité ak Mohamed ak Marema. ànd également comme ni nga ko waxee ak Marema Diop bu rajo Futur Média Marema nga nuyoo. di nuyu invité bi waaye très auditeur yu rajo Futur Média. première question suñu invité tey le 3 avril 2021 njiitu réew mi comme ni mu ko faral di defee. war a jàkkaarloog askan wi pour un discours à la nation ginnaaw lu ñu jógee muy événement yi ñu doon dund le vendredi 5 mars ban discours ngay xaar ci njiitu réew mi. waaw jërëjëf discours bi may xaar ci njiitu réew mi jàpp naa ne Sénégalais yu bëri moom la ñuy xaar ci moom ñaari fànn la benn bi discours bu war a wuute la ak bi mu defoon 31 décembre. 2020 bi muy parce que discours boobu dafay wane nit ku yëg boppam nit ku jàpp ne kenn mënul la laal nit koo xamante ne nguuruk càppaacoli la yore ci lay demee bay tudd benn buur bu tuddoon Birima naan bu waxee benn yoon déwén si lay waxaat ci la waxoon ne aussi fulaar yu xonq yi nit ñi yore bu ñu meree te Ablaye Wade waxoon leen ko ne leen bu leen yàq bu leen saaga su ngeen meree rek takk leen brassard rouge su ma ko gisee xam ne mer ngeen bu nit ñi baree ma jéem a artu la ma jéem a jàpp ci li ngeen di wax. moom mu ne du gis sax brassard rouge jarul ñu koy takk maanaam daal jëloon tànkam teg ko ci kaw boppu sénégalais yi nit ñi won ko ci semaines yi passé que ne Sénégal nekkatul ak nguur que pouvoir bi. population bee ko moom démocratie lañu moom te nit ñi dañ cee ñàkk seeni bakkan ci at yii passé suñu maam yi xeex ko tubaab yi ñoo fi yoroon ak nguur ñu mel ne Serigne Touba xeex ba pare jàppale nit ñi ba libéré leen mu metti woon ci ñoom lool loolu nag képp ku ñu mën a deltuwaat ci ginnaaw bëgg ñoo indi ci nguuru tubaab yi nga ñuul nga weex nga bleu xeexu ñooñu ngay nenal loolu du mën a nekk ndax bërëb bi ñu nekk mu di bërëbu Serigne Touba dafa nekk bërëb boo xamante ne nii nit ñi ci ceddo lañ nekkoon ak ci lëndëm ñu ci bari moom mu ñëw indi fi diine indi fi bañ indi fi jub teg leen ci yoon ba Sénégal yëpp tey jàpp naa ne ñoo ci bénéficié wu. kon nag du ñu nangu ku ñu indiwaat ci lëndëm yooyu moom la nit ñi jóg wax ko kon discours bi mu war a def le 3 avril. discours bu mel noonu la wax leen ne damaa juumoon Sénégal moom ma ko Sénégal dafa bari ñu fi yàgg a xeex dañoo am ay nit ñu baax ñu jiitu ñoo xam ne bëgguñu woon lii léegi nag bu paree ci loolu. maanaam daal il faut mu changer style changer discours. bu paree ci loolu waaw maanaam gën a calme. ok yërëm nit ñi mais quand même discours bu mu def juste après les événements wane na beneen facette boo xam ne vraiment ñëpp rafet nañ ne taxawaay boobu la waroon am. waaw léegi nag dafa war a fii ne comme feetu indépendance la dafa gën a solennel maanaam dafa gën a taxaw nekk bis bu gën a am gëdd. fële mën naa am sax mën nañ wax ne njiit lu jaaxle la rek doon tontu pour nit ñi dal lii nag comme amaat na temps xalaataat. te am na ñenn ñu bokk ci ñoom ñuy cëpp-cëpp yi jàpp ne lii dañ leen a bettoon ak di wax moom il faut mu ñëwaat wan leen ne
déedéet du woon bett Sénégal ñoo bëgg lii te dinaa ci ànd ak ñoom léegi nag beneen loolu mooy bu njëkk bi donc na changer façon. waaw ñaareel bi mu jéem a fexe ba li war a leer mu leeral ko maanaam mu wax bu baax ne troisième mandat du am ba mu leer parce que loolu bokk na ci li tax nit ñi mer ba génn di wax ñetteel ba mu fexe ba ñetti at yi ko dese. mu fexe ba suñu démocratie mu dox ci ay jéego yëpp yi nga xamante ne ni mi ngi woon ci tànku na saxal ko. mu defaraat ko par exemple lu mel ne premier ministre bi nga xamante ni dindi woon na ko. bëgg lépp jaar ci palais ak ci loxoom loolu na ko indiwaat parce que état du moom kese du président de la république kese. dispositif la système la na teg système boobu pour état bi mën a dox ay loxo yu bare ko war a jàpp. du benn loxo. loolu daf ko war a indiwaat état de droit bi daf ci war a liggéeyaat ndax at yi yëpp daf ko doon wàññi pour mën a teg boppam. loolu daf ko war a indiwaat ci ñetti at yi. bilan économique xaaruñu ci lu bëri normalement parce que en 3 ans mënoo fi changer structure économie réew mi. na fexe rek ba mbirum pétrole bi nga xamante ni dañ ko doon xàllas. di ko joxe tubaab te ñun ñu moom ko. mu fexe ba loolu mu dakkal ko lu mu ci mën a wàññi mu wàññi ko lu mu ci mën a indiwaat mu indi ko donc man dama jàpp ne. bari woon na ay erreur yoo xamante ni li ko mayoon mooy jàpp ne sénégalais yi duñ wax fi mu ne nii xam na ne sénégalais yi dinañ wax te ñi ngi koy teg bët donc lu mu ci mën a rectifier ci ñetti at na ko rectifier loolu moo gën ci moom. gën ci réew mi. est-ce que gis nga ne njàngatum émeute yi amoon le 5 et le 8 mars est-ce que gis nga ne njàngat moomu kilifay nguur gi rawatina moom le chef de l'État commencé na ko def ci démarche ak ci discours. waaw jàpp naa ne commencé na ko def. li nga gis dal na sa xel bon pas dal sama xel malgré meeting yi à Podor ak Kaolack mu mel ni réponse politique lañ bëgg a andil affaire bi. waaw loolu. est-ce que jàpp nga ne c'est la meilleure formule c'est la meilleure réponse qu'il devrait y avoir. loolu laa doon wax sànq ma ne loolu laa wax ne moom daf ñu war a gën a dalal suñu xel ndax discours bi mu defoon ci fan yële wax dëgg yàlla discours boobu discours bu baax la ndax waxoon na ne nit ñi manifester nañ comprendre na li tax ndax coono bi la. donc loolu ñun dañ ko doon rafetlu maintenant après nag am na ñu bokk ci ñoom ñoo xamante ne nii am na lu ñuy wax di ko def dem dans le nord wax ne dañoo bettoon wante lii lële am même discours ethniciste booy dégg parfois loolu moom tey jii daf ko war a rectifier wax ne ñii kat seen bopp lañ waxal. li wolof di wax naan bu sa gémmiñ di nàcc xaw ma doo wax jàmm maanaam looloo tax mais moom mi nekk seen kilifa. il faut mu ñëwaat wax ak sénégalais yi parce que moom rek la ñuy déglu yeneen gars yi moom seen nguuru ñu nommé le ministre nga bañ a wàcc wala nga jàpp ne ñetti at yi bu jeexee di nga wàcc nga nekk di cëppi loolu nag wax dëgg yàlla ñu mel noonu waru leen woon a nommé parce que du ay kilifa mais nag comme nommé na leen te erreur bi jàll na te dafa nekkoon ci jël ay nit ñoo xam ne duñ ko gêner peut-être pour 3e mandat actuellement 3e mandat amatul waratul am parce que peuple bi loolu lañ ko jox comme cri d'alerte. war na mën a changer waat nag discours. docteur dëgg la ñu ngi lay nuyu di nuyu auditeurs yi li fi amoon am na lu ko waral mais tamit li ñu si mën a jàpp mooy dafa am ay mbir yu tegu benn bi mu amee ba pare yéen da ngeen wala du mën sax yéen wala bokk ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàpp ni xëy na ñoom li ngi dund neex wala da leen tooñ fa mu déparé mooy diggante ñaari nit yu am jafe-jafe mu doon mbirum yoon. état indi benn réponse juridique mbir mi dafa dégénéré wu dem ba laal ci wàllu social société bi jóg yëngu ñu wane seen amertume président jóg ni bu dee wàllu woowu la waxu ci wàllu bi yoon dinaa comprendre naa leen dinaa ko faj mbir mi aussi dafa am benn aspect politique parce que tamit ñi muy jàkkaarloo ñoom ñu ngi génn di dem seet ay nit di mobiliser di profiter moom it buy répondre dafay am benn réponse politique réponse juridique waaye tamit beneen réponse bi wàllu social bi am na ay politique yu mu déclenché jàppoon ni c'est de bonne guerre doon nekk si politique rek mu nekk li nga am moom ngay indi ngeen nangul ko aussi tamit moom li muy def. waaw xam nga Babacar bu ñu jaxase mbir yi parce que moom c'est le président de la République dañoo jël suñu yaakaar yëpp jël suñu alal jël suñu réew teg ko ci loxoom. et le chef de parti aussi. waaw non loolu sax du yoon. c'est-à-dire que président de la République dafa am subtilité foofu président de la République warul nekk chef de parti loolu la ñu waxoon assises nationales yi wax ko moom mu signé woon ko ñëw dikkaat ci loolu bañ maintenant nag su nekkee chef de parti dafa war a xam fi muy yemale parti bi parce que loolu. kenn mënul leen a boole mënoo nekk ndey ji réew nekk ca kanam ba pare boole kook jël benn koñ daal ne koñ bi moo gën ci réew mi donc warul
chef de parti mën na ko doxal bu ko waree doxale bu waree doxal président de la république mu uuf ñëpp loolu mooy rôle boobu nag dafa jafe moo taxoon assise nationale waxoon ne soo nekkee président de la république da nga war a démissionner sa parti doo nekk chef de parti moom mu sa république la ñuy waxal chef de l'état la ñuy waxal père de la nation comme ni El Hadj Mansour Mbaye doon wax moom la ñuy waxal donc foofu amul pour joxe réponse politique à une réponse politique de l'opposition réponse de l'état la war a joxe moom moo ëpp ay moyens opposition parce que dafa yore budget war a mën a defar budget pour askan wi ne kii kat mi ngi liggéey loolu nag bu fekkee da nga ko lajj defoo ko ni nga ko war a defee ba askan wi réagir amoo pour def politique politicienne parce que opposition daanaka amul dara lu dul sensibiliser nit ñi wax kaas loolu mooy politique politicienne à la limite parce que amuñu ay moyens ki am moyen nag yore budget war a mën a def dafa war a dox boo xamante ne nii dox bu leer la donc amul tey ñu naan ñuy jaxase affaire yi naan way opposition dafa def mu def déedéet loolu bu ñu ko defee du conseil bu baax lañ koy jox en termes de stratégie dafa war a jël hauteur mu apporter des réponses concrètes ci jafe-jafe askan wi maa ngi ñëw ci par exemple li mu annoncé ne 350 milliards pour les jeunes xam nga loolu c'est pas le chef de parti qui doit le dire qui l'a dit même je pense que c'est le chef de l'État qui l'a dit nga xam ne dafa déglu jafe-jafe askan wi mu ne xaaral ma apporter ci solution loolu c'est normal loolu mooy yoon loolu nag la waroon a def depuis très longtemps malheureusement daf ko fàtte woon nekkoon chef de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar plus que chef de l'État moo tax man weer yële ay booru mois décembre novembre am na question bu ma benn journaliste ma sa posé ma ne ko président Macky Sall homme politique la gën a nekk ci homme d'État foofu laa ci jublu woon nekkul woon pour sànni xeer wala dara mais constat la c'est-à-dire que xëcc naa Idrissa Seck ñun ñaar boo boolee ñu am 80% na gaa yi noppi loolu yëpp dafay jeexal xolu askan wi parce que du loolu la ñuy xaar ci moom. dans l'intérêt du pays par exemple bu fekkente ne ki nangu nañoo liggéeyal dëkk bi pourquoi pas ñeneen ñi tamit. non xam nga tamit ñoom it loolu tax doo leen nangul ñoom it. non du problème mu nangu liggéeyal dëkk bi man ku ma déglu xam ne du ma pyromane du ma extrémiste. mais li may wax aussi dama koy jéem a teg ci xam-xam. parce que liggéeyal dëkk bi ci programme lañ koy teg. ci aussi des consensus politiques lañ koy teg yu leer yoo xamante ni pour liggéeyal askan bi la. mais pas ay addition électorale ba pare ku nekk di geetaru gars yi wër la policier kii yooyu administration coloniale boobu la ñu war a génne suñu dëkk yi. am nañ ay enjeux am nañ ay liggéey yu ñu mën a teg pour dëkk bi xam ne ñi ngi avancé bu fekkoon ne ñoom bi ñu àndee rek dañoo teg ay politique yu bees de rupture ñu gis ne ñi ngi liggéey bu boobaa nit ñi nañ ne am na lu bees lu xew Sénégal mais nguuru lañ fi gis. pàccoo ay poste def ay discours yoo xamante ne nii nit ñëpp ngay invité loolu liñ fi daan gis daal avant moo tax askan wi xam ne lii du dem moo tax bi ñu génnee aussi mais 80% xaw ma 90% yëpp lañ taxañ sànni fële ne leen nag ñun dañoo bëgg nit ñuy liggéey. mais lan la opposition bi utiliser wala boog lan la kii wax ni yéen gën leen utiliser am ñu naan c'est de la manipulation du jeu sur conscience askan wi. waaw quelle est la responsabilité de Ousmane Sonko dans ce qui s'est passé. weesoo analyse bii nga def. mécontentement populaire askan wi am lu ñu soxla woon loo xam ne amuñu ko de la part des dirigeants il y a une responsabilité quelque part de l'opposition notamment de Ousmane Sonko lan moo ciy paaram ci mbir mi. xam nga Ousmane Sonko bu ngeen ko gisee na ngeen ko poser question bi parce que moom acteur politique la man analyse rek laa mën def te. mais de la manière non dama lay répondre de la même manière nga analyser am loo wax ci nguur gi de la même manière aussi am na loo xam ne xëy na xalaat nga ko ci opposition moo tax ma wax loolu moo tax ma ne la bon man li ma mën mooy wax la ne la du ma fi nekk di ko sànni xeer d'abord parce que ñoo bokk boor bu ñu fóotee opposition te dañuy xeex lii fi nekk. te bu ngeen nekkee ci combat ngeen nekk ay soldats déglu ma rek. ngeen nekk ay soldats benn soldat tiré bal bi yéeg ci kaw wala mu avertir ennemi bi wala dara. doo jam soldat boobu. xaw ma ba xam tooñ na wala tooñul l'essentiel peut-être benn discours bi ak benn comportement bi. ak ñi ko topp. mën naa am loolu accéléré na peut-être réponse bi mais nag attention réponse bi réponse légitime la. defal non bàyyil ma expliquer. damay bañ réponse la par rapport à une attaque. non parce que gis nañ bu ñu yemoon dans le cadre peut-être purement privé et judiciaire. wala juridique. mënoon nañ jàpp ne c'est un problème entre deux citoyens. mais
Ousmane Sonko moo génn def une conférence de presse et moo woo nit ñi ne leen mbir mi nekkatul une opposition derrière les claviers une opposition de salon na leen jaral seen bakkan c'est un mortal combat je cite que des mots yoo xam ne Ousmane Sonko moo ko utilisé donc bu ñu demee quelques jours après mu am 14 morts ci ay manifestations yoo xam ne ci loolu la tukkee mun nañ ne l'État a fait une répression peut-être aveugle mais quelque part c'est pour répondre à un discours. xaaral gis nga man bu ma nekkoon ci place am j'aurais dit exactement la même chose. non bàyyil ma expliquer la non si attends non mortal combat waaw bàyyil ma wax na leen jaral seen bakkan wàcc leen ci mbedd mi bàyyil ma wax la après 14 morts après nga ne yow di ngay cautionner loolu non déglu ma rek man mënoo ma waxu de attention calme-toi man loolu non defal ndànk rek li may wax dama ko ñeme te wax naa ko fu nekk li tax ma ne la su ma nekkoon place am j'aurais dit la même chose avec les mêmes mots éventuellement ou plus grave da nga may déglu bul rebondir sur ma pensée d'abord parce que su noppi woon tey mi ngi ci prison bi te lii ñu ko jiiñ effectivement wax ne moom la procès civil la je veux dire procès pénal la mais entre deux personnes la donc dañ ko war a jaarale ci yoon li ñu jot a gis man juriste la je suis même professeur de droit donc man li ma jot a gis mooy droit bi dañ ko mobiliser pour jàpp un opposant politique te opposant boobu tey moom lañ gën a dégg ci champ politique bi donc bu ñu ko jàppee ñeneen ñi soit ñu noppi wala ñu jàpp leen ñoom itam bu ko defee nag moom président de la République ak régime am lépp lu ñu am comme projet mooy troisième mandat bi mooy nit ñi ne tekk noppi ak relance économique yi marché yeeg yeneen ak yeneen day daal di jàll Sénégal day daal di gën a dugg ci dictature bi nga xamante ni moom lañ doon di gis muy ñëw ñuy wax dictature rampante loolu duñ ko nangu donc moom appel bi mu def c'était pour barrer la route à tout ça maintenant réponse bi nit ñi répondre nag mën naa am du kàddu moom Ousmane Sonko moo tax nit ñi jóg mais dañ ne comme kii mi ngi ñu bëgg a museler mi ngi ñu bëgg a indiwaat ci nguur gu yàgg ka temps yi Lat Joor yaag Alboury Ndiaye ak yooyu nañ jóg nag wax ak moom tey population bi boole ci élément déclencheur la boole ci nag nit ñi fekk ñu xiif affaire Covid-19 bi jàll nit ñi jaaxle réponse yi ñu apporté par rapport à contexte économique bi ak contexte sanitaire bi baaxul et puis ñu gis fi ay milliards yoo xamante ni nee nañ dépensé nañ ko te duggul ci askan wi loolu yëpp nekk cocktail boo xam ne malheureusement dafa ñëw donc man effectivement su ma nekkee opposant ñu bëgg ma jàpp bëgg ma dugal ci benn trou dinaa woo nit ñi ñu xeex loolu ndaxte askan wee taxoon may xeex donc Ousmane Sonko foofu pour man ku ko ci wax dara da nga koo tooñ. amul responsabilité docteur à la base est-ce que buñ la déggee aussi nit ñi duñu tiit parce que tamit que ça soit Ousmane Sonko mu nekk ci opposition que ça soit mu nekk leader politique xam nañu Ousmane Sonko c'est un Sénégalais lambda alors que à la base problème société la ñaari nit ñoom ñoo ko moom mais bu fekkee à chaque fois bu problème amee ñu woote appel à la résistance est-ce que du dem ba déstabiliser suñu justice bu dëkk wala mu dem sax ba Sénégal jiitum réew dootu fi mën a amati doole. waaw léegi xam nga li am solo mooy justice dina dox ba tey jii nii dossier bi jeexul Ousmane Sonko mi ngi contrôle judiciaire affaire yaa ngi dem donc pour man justice bi il faut mu dem jusqu'à la fin loolu beneen affaire la ñun li ñuy dénoncer rek mooy nga profité ci problème privé bëgg ci régler un problème politique d'ordre national parce que lever immunité parlementaire bi niñ ko defee dañ ko précipité gaaw na enquête bi dañ ko bâclé ba gis nañ sax capitaine Touré démissionné gis nañ ne aussi niñ ko convoqué au niveau de la justice muy dem di wuy ji ñu indi changement de direction loolu yëpp mënoon na ñàkk ba pare préfet de Dakar gis nga ko ni mu ci duggee di yëkkati loxo yi di dox mel ne benn je sais pas moi benn mbërum làmb muy bàkku ça c'est extrêmement grave état du doxee noonu léegi nag boole ci nag collé ko beneen motif ci fin bi nga xamante ne nii motif bële dafa xaw a léger tuuti ñu ne atteinte à la sûreté de l'État donc ay arguments yoo xam ne yàgg nañ ko gis temps yi Abdoulaye Wade doon xeex pouvoir Abdou Diouf di ko collé pour tëj ko ay quelques mois ak yu demee noonu donc lii raam ci ñag bi la jëmoon aujourd'hui ñëpp xam nañ ne justice bi dafa am malaise dafa am problème d'ailleurs ñoom semaine bee passée dajaloo nañ ba ne justice bi il faut ñu sangat ko il faut ñu defaraat ko ñoom seen bopp ñoo ko wax kon ñun waxuñu ko léegi nag na sénégalais yi xam ne li nekkoon en jeu du woon Ousmane Sonko ak Adji Sarr peut-être que ñoom am nañ problème loolu justice dina ko régler. loolu ngay ñaan. loolu laay ñaan justice régler ko bon maintenant nag
temps yi def naa benn appel aussi sur le plan du droit am na foo xamante ni bu ñu fa jaaree su fekkee ne Adji Sarr ak Ousmane Sonko mën nañoo régler seen problème par l'apaisement parce que man aussi maa ngi déglu foofu dafa am benn point bu am solo bu ma bëgg a wax. nu muy tudd. mooy sëñ Mountakha Mbacké yàlla na ko fi yàlla bàyyi suñu kanam lu bëree bëri te dëgëral ay cëram dafa am doxin wu am solo wu mu dox ci mbir mi yónni ay médiateurs ñu ñëw rencontrer opposition bi de façon globale man sax bi ñu leen di rencontrer ci front de résistance nationale jour boobu demoon na benn instant nag dama génnoon amoon beneen réunion mais ñi nekk sama coalition bi daanaka ñoo fa ëppoon bi ñu ñëwee waxtaan ak opposition bi may leen li ñu leen ñaan maanaam mu am apaisement ci dëkk bi apaisement boobu nag man en tant que talibé mais aussi en tant que leader au niveau national ci politique bi li sëñ bi bëgg dama ci dem ba jeex tàkk maanaam moo tax ma def proposition ne même Adji Sarr su fekkee ne moom ak Ousmane Sonko mën nañ am benn genre médiation pour que mbir mi jeex man day am solo ci man ndax dama bëgg loolu sëñ bi bëgg dëkk bi am apaisement te lii mën a indiwaat jëye seen problème individuel ñoom ñaar ñu jéem ko teg ngir li sëñ bi bëgg. mais docteur ba ci loi sax ba ci yoon sax ñu bàyyi ko ba ci yoon sax. ba ci yoon sax ñu bàyyi ko. waaw mais xam nga. mais ñi ñuy jiiñ bu boobaa ñi ñuy jiiñ viol ci dëkk bi. ñooñu nag non bul dugg foofu soxna si parce que li tax ma ne bul dugg foofu mooy ñi ñuy jiiñ viol du circonstance yu indi 14 morts fukki nit ak ñeent yu dee. circonstance yi dafa garaaw dafa indi leneen moo tax ma jàpp ne bu kilifa àddoo nit ñi nga xamante ne nii ñoom la concerné war nañ fexe ba loolu mu àddu maanaam jàmm ñëw ci dëkk bi. jàmm jooju ñëw. moo tax nit sax dina rey nit ci l'islam gis nañ ko ci ñu fexe mu dem ba ci bañ bëgg a rey keneen ki parce que l'islam loolu mooy atteem boo reyee nit dañ lay rey baal am ci lii nit ñi dinañ juger. teg nañ ci seen bët xam nañ li xew Adji Sarr wax na Ousmane Sonko wax na. xamuñu lan moo xewoon ci salon ba mais nit ñi dinañ ci juger donc jugement politique bi am na ba pare ci sénégalais yi maintenant jugement individuel bi ci nit ak nit ci jullit ak jullit baal mën na am foofu waxuma ne viol c'est un crime. moom laa la doon bëgg a wax et c'est normal que ce soit un crime mais dama la rey nit sax. mën nañoo baalaate waxuma la ak nag viol boo xamante ne nii dafa li circonstances yi ci lié 14 morts daf ci am. mais am na ay viol yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir kër yi xëy na dafa dul nekk ay responsable politique moo tax mais li muy def ci famille yi moo ëpp 14 morts. na nga gis ay nit yoo xam ne dinañ ci yàq seen àddina seen famille tas ci traumatisme am ci lu nekk am ci loolu mën nañ ko méngale ak 14 morts yi kon na yoon def liggéeyam mais lépp nag ñu def ko ci jàmm. mais bu ñu wax ñu journaliste nga bul def position parti pris en tant que. non def ma position parti pris de dama lay wax rek. déglu ma non attention parce que li ngay waxee ni xol ngay wax. non yàlla xam na ni waxee ma xol docteur mais dama lay wax rek ni la ñu xalaat ñi nga xam ne aussi ñu ngi dund loolu nekk seen kër yi. xam nga loolu boo ko waxee day mel ne ñun xalaatuñu ñu loolu ñooñu alors que dañu criminaliser viol. alors avant nekkul woon crime. waaw man dama d'accord ci criminaliser bi. dama jàpp ne boo joxe violence boobu boo ko defee benn jigéen ñëpp nga ko def. mi ngi mel ne rek dañuy wax ne boo reyee benn nit dafa mel ne àdduna bi yëpp nga rey. man foofu laa teg viol. et que à partir de ce moment état warul reculer jamais ci loolu. au contraire sax dañu war a jéem a xoolaat saytuwaat biir kër yi ba loolu bu ci amee ñu régler ko parce que li gën a garaaw sax mooy parfois ci biir kër yi loolu day am ñu waxtaan xumtoo. daan ne nañ muñ. loolu yëpp dafa war a génn ba violence yi ñuy def par rapport à la femme muy viol muy mariage forcé. muy répudiation. Te répudiation amul ci droit maanaam fase boo xam da nga naan ko génnal sama kër. yooyu yëpp amul ci droit ak mariage forcé ak yooyu yëpp c'est-à-dire que femme man damay jàngale cours de droit de la famille dama koy jàngale yu bari ci code de la famille bi te ñoom Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ak ñeneen ak Mame Ibrahima Niass ñeneen xeexoon ko dafa nekk ba léegi ci société sénégalaise te code de la famille du ko régler donc am na yu bëree bëri yu ñu mën a wax mais nag situation juridique boo gis circonstance yi moo tax ma ne dama jiital volonté d'apaisement bi kilifa yi wax jiital ne aussi combat bu nekk mën nañ ko régler autour d'une table maintenant loolu nag ça n'a rien à voir ak problème mu viol bi nekk ci réew est-ce que beneen solution amul par exemple tamit ni nga proposé bii pourquoi pas tamit le leader de Pastef mu retiré wu bu bëggee yàq projet yi ay ñooñam
jiital keneen ni bàyyi leen ma gérer ko ci suuf ak diw bu ko defee mu nekk diggante ñaari nit dëkk bi am jàmm. waaw c'est le cas typique de proposition yoo xam ne da ngay dem nga waxal ko Ousmane Sonko. da nga proposé benn leader de Pastef nga dama laaj man lay proposé ndax boobu noonu ndax boobu yàlla na. non boobu. yàlla na boobu du suma responsable parce que bokkuma Pastef ànduma ak Pastef man Teranga Sénégal laa nekk ak coalition jot na loolu bu fekkee ne Ousmane Sonko da koy def moom ngay dem proposer ko mais franchement du ma ci apprécier dara. mais même si nag daal dama laa mës dégg nga ni yàgg moom da ngeen bokk ay principe ak ay valeurs. et d'ailleurs sax ngeen ànd si élection présidentielle yi weesu. yow nga yor lépp loo xam te ni mooy wàllu campagne bi. te gisoon résultat yi mu joxe en partie. am nga si doole wala boog sax xëy na yaa ko doxal. tey bu lii amee. docteur di boo proposé benn solution ni lii mën naa nekk. ñu ne mën nañu xalaat ni lii mën naa nekk. yow jàngalekatu droit nga. te droit nag xanaa bañul ba tey loolu mën naa nekk. wàllu moral dafa bokk si droit yow nga mën a retiré wu bàyyi sa ñooñu dem wala. loolu sax xëy na peut-être moom xaw ma data jëm wax ou pas mais ci kii yu bari ci cas de figure yu mel ni yu bari. gis nañ ba ku mel ni Mamadou Seck mos na ko dal gis nañ ñoo xam ne bu ñu amee jafe-jafe ak yoon dañuy. tekki seen ndombo tànk wala dañuy retiré wu ci seen projet bi ñu amoon bàyyi ñu dox le temps que ñu leeral seen bopp. bu ñu setee après ñu ñëwaat. loolu mën na nekk foofu la Babacar di waxee quoi Babacar comprendre naa li muy wax. xëy na peut-être waxul nga tranché carrément mais nekk na piste de solution. non damay wax ne loolu mën na nekk su fekkee ne yow liñ lay jiiñ yow la mais bu fekkee daf la leer ne liñ lay jiiñ du yow loolu légèreté la loolu day mel ne gëma woon li ngay def xam nga affaire bi dafa grave c'est-à-dire que aujourd'hui su fekkoon ne opposition politique bu ñu jël teg ci seen ndodd dara rek nga démissionné day yomb xam nga bu boobaa état bi mën na ñoo fekk Babacar nekk chef de parti politique ñu daal di jël xam nga ñiy liggéey ci biir kër yi ñu leen di tudde bon bindaan wala yu mel noonu di daan seen doole dafa jafe boo demee Ndakaaru actuellement daanaka koo liggéeyal weer rek keneen ñëwaat donc di nga gis ñu bëree bëri doo xam seen jikko imaginel état bi ñëw tey envoyé la benn benn liggéeykat di liggéey ak yow fekk opposant politique nga mu toog benn jour yow rek nga des ca kër ga Dakar loolu fay am ci appartement yi yow rek nga des ca kër ga mu jekk yàgg rek yuuxu daal di sànni yére yi daal ne daf ma doon violé journaliste yi daal di gaaw dugg mën nañoo organiser loolu ratatatat nga daw sax di ko dàq naan ko noppil wala dara ñu ne da ko doon jàpp xotti na yéreem daal di ñëw daal indi la télévision teg la mais dafa yomb stratagème dafa yomb nañ def ndànk Sénégal gii ñoo ko bokk nañu am worma gëm yàlla parce que li yenn yi ñàkk gëm yàlla la su fekkee et puis beneen aspect bi mooy justice su fekkoon ne dafa yàgg tëddee njaaxaanaay kenn du am problème ci lii mais dañoo fay yàgg jël ay opposants nguufaan leen tëj leen sénégalais yi dem ndekki reer yi añ yi daan ne woy tëj nañ Khalifa tëj nañ Karim Wade di def ko ay faits divers donc société sénégalaise aussi dañu war a interroger suñu bopp xam ne père de famille yi ñuy tëj ci justice boo xam dañ koy instrumentaliser mën naa am bokk nañ ci ñi nga xam ne war nañ indi solution ci askan wi donc bu ñu nangu loolu di am tout le temps nañu am justice de qualité bu ñu amee justice de qualité bu lii amee kenn du bouger maître dañuy bàyyi justice bi tranché ko mais tant que on a une justice boo xam ne parti au pouvoir moo koy instrumentaliser malheureusement comme li ko soxna si waxee sànq nit sax mën naa tooñ ñu défendre ko parce que dañuy tiit parti au pouvoir instrumentaliser justice. yaa ngi woote jàmm parce que da ngay ragal da nga bëgg déjà kàddu xalif bi ñu sàmm ko mais est-ce que da ngay ragal également deuxième vague comme ni ñu ko théoriser. oh non deuxième vague moom yàlla bu mu am. mais lu mën a ne la wala jàpp nga ne loolu moom ay. am na ñu ko bëgg am na ñu ci wax am na ñu ci dox parce que nag ci politique la ñu nekk te man damay wax ak suma askan su ma ñëwee fii dinaa wax ak population bi li ma xam am na ñu ko bëgg am na ñoo xamante ne ni aussi fan yi rek. bi pouvoir bi ne élection locale yi février 2022 la daanaka xëccaat nañ ay plan d'action di wax ay deuxième vague. waa FRN yi wala. non pas waa FRN dafa am FRN am M2D. M2D bi mouvement bi juddoo. ñoom ñoo jël mouvement bi xaw cee gën a fës. waaw gars yi daal di daw dem foofa ñuy wane ci télé yeeg yu demee noonu. dafa mel ne. ñooñu ñoo xaw a gën a extrémiste FRN. FRN ñoo gën responsable. man jàpp naa loolu. jàpp naa loolu à partir de ce moment nag ñooñu nga xamante ne nii. ñi ngi menacer deuxième vague man du ma d'accord ci loolu. la preuve bi ñu waxee ne élection février 2022 lañ ko fixé na acteurs politiques yi wax seen xalaat ñun ci coalition jot na dañu def benn réunion d'urgence. bi ñu defee réunion d'urgence ñu voté ci suñu biir. daane est-ce que dañuy nangu confrontation wala dañuy nangu leneen ma ne leen man li sëriñ bi wax laay topp
apaisement lay topp confrontation du ma manifester lu heureusement ci biir coalition bi débat démocratique la mais majorité bi nag yaatuwul trop mais majorité bi daf ne nañu bañ a manifester nañu topp ci apaisement bi au vrai sens bi ko sëriñ bi wan ginnaaw dialogue bi docteur est-ce que sax waaw wan ginnaaw dialogue bi waaw wan ginnaaw dialogue bi docteur est-ce que sax gën a moytu manifestation yi gënul am solo ci jamono ji nga xam ne sous région bi yëpp gis nañ li fa am te ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi si li ñuy wax ñu ñuy ëpp information ñu wax ne am na ay forces occultes yu fi nekk est-ce que yow loolu luy dëggal la wala na nga yaakaar ne lu ñuy teg la rek pour tiital askanu Sénégal man dama jàpp ne lu ñuy teg la pour tiital askanu Sénégal ndax réew moom ci àdduna bi du tey la force obscure nekk ci réew loolu nag rôle police gendarmerie ak armée la am nañ des services am nañu intelligence sécuritaire ñooñu seen rôle la bu fekkee ne ñooñu mënuñoo liggéey seen liggéey dañ leen war remplacer ni nga ñëwee di nekk journaliste ma jógee di jàngale nekk jàngalekat keneen di def la neen noonu la ñooñu nekkee di xeex ñooñu donc loolu moom bu ñu ko tegal chacun son rôle bu ñu ko tegal bëgg nag ñu noppi kenn du dox nga teg dictature yëpp noonu lañ ko defee am na dictature yoo xam ne sax bu ñu demee ba jaaxle dañuy créer guerre interne pour juste conserver seen pouvoir non loolu duñ ci nangu tey duñ ko nangu ëllëg parce que ñun xam nañ ne menace ak pays ak état ñoo ànd donc dañuy régler menace bi Sénégal am na ay nit ñu am xarale ci côté boobu mais bu ñu au contraire loolu wax ko sax mooy trahir réew mi parce que da nga ko war a gérer boo mënul nga dem keneen ñëw. ñun loolu la ñuy wax. docteur dama am benn question si wàllu woowu c'est-à-dire Ousmane Sonko mos a taxaw tàgg la de nii bi ñuy dugg ENAM moo jiitu woon mais bi ñuy génn yaa jiitu woon. kon yow mën nga diriger mën nga ko sax jiite. mais da nga am benn humilité xëy na toppoon si ginnaaw wala boog àndal ak moom liggéey ñu dem ba si biir moom mu génn coalition jot na. mu mel ni xaw ma nag seen relation na mu meloon xam naa ne melatu ko implication bi ma gisoon même gis naa sax ay nit yu àndaloon yow tey bàyyi la dem manifester wu si Pastef tey ak li yëpp am ak discours Ousmane Sonko. il y a plus des militants quoi. waaw nuru na ko parce que gis naa ay nit ñu nekkoon ci moom. tey ni ngi commentaire wala ni ñuy waxee daa mel ni dañ koo dëdd. ba koy accuser sax xëy na au conditionnel. bon seen ay bind laay mën a basé wu. léegi président Ousmane Sonko. tey boo ko doon décrire du question da ngay dugg si biir privé la ak discours am ak façon am ak ni mu mel ak ni mu génne jot na moom ban genre la. waaw d'abord première chose mooy ñooñu ngay wax dafa mel ne xaw naa ci am idée. bu fekkee ci département bi la. mosuñu bokk teraanga Sénégal en tout cas am na ci koo xamante ni mosul bokk teraanga Sénégal na nga leerlu parce que parfois nit ñi dañuy jaxasee ay mbir nit mën ngeen ànd mel ne yéen a ànd mais bokku leen. donc ñi bokk teraanga Sénégal nekk biir teraanga Sénégal gisaguma ci ku bàyyi en tout cas ci lieutenant yi may wër may ànd ak ñoom gisaguma ku bàyyi dem ci moom. d'abord loolu na leer. parce que jàpp naa ne pas-pas bi ma bokk ak ñoom dëgër na dëgëraay boo xamante ne nii pour yàq ko dina yomb mën naa ne am nag bu amee tam du ma bett parce que politique la. comme nekk da ngay dem fu la nekk. maintenant beneen affaire bi ma lay wax foofu tam am na ñu bokkoon ci moom ñu ñëw ci man. deuxièmement coalition bi ñu àndoon bi muy xar. nga xam ne ay leader la ñoo xamante ni xam nañ dëgg-dëgg li nekk ci biir moitié bi ci ñun lañ ñëw passé na sax moitié bi jaar des ci moom actuellement dem nañ ba 18 te bi ñuy ñëw semaine 2 semaines yi rek am na 3 nouveaux leaders de partis et de mouvements politiques nationaux yoo xam ne ñëw nañ suñu coalition. kon Pastef affaibliru leen au contraire da ngeen gën a yokk dans la coalition jot na. non xam nga bi ñu nekkee coalition jot na Pastef nekk ci Pastef dafa am doole. au niveau national. bi mu demee mais nag bi mu demee wàññeeku woon nañ mais actuellement ñi ngi requinqué ñi ngi gën a dëgëraat maanaam wàññiwuñu te deuxièmement ñun en tant que leader politique ci la ñu gën a assumer suñu leadership pour mën a communiquer man boobu ba léegi ngeen gis may gën a communiquer au niveau national. avant j'étais un peu plus calme maintenant. waaw deuxième question bi nga ne ban façon nit. waaw xam nga nit ki c'est pas parce que da ngay ànd ak moom tey ëllëg ngeen wanante ginnaaw que nga koy tegal ci ndoddam lu ci nekkul moom sax wax na ko. bi mu ñëwee seet suñu fan yi nee na won nañ classe politique sénégalaise benn leçon ñun coalition jot na ak moom parce que bi ñu taxali ko. dafa bind benn lettre ne day dem pour des raisons qui leur sont personnelles. ñun ñu bàyyi ñu. ba léegi sànnante wuñu ay xeer. lenn rek lañ waxoon mooy façon bi mu demee neexuñu parce que mënoon nañoo toog waxtaan mu wax ñu lan moo tax muy dem alors que ci lettre ci bindub lettre la ñu avertir loolu moom wax nañ ko moom tontuwu ci à la limite
ñoom partem yëpp téye na leen te waxuñu dara or partem ku leen xam-xam ne duñu lanc seen xalaat dañuy wax mais ñun waxuñu dara sànniwuñu xeer donc tey jaaduwul ci man ma koy sànni xeer aussi parce que war ma 2 partis ñoo ko war a joxe bu ñu fekkoon ne am nañ lenn lu ñu wax loo xamante ne nii lu leer la lu ñu wax ci biti dinañ ci tontu par contre ay ruumandaat ay wax ci suuf loolu du ñàkk ci politique ça ne me gêne absolument pas ñu waxal ma naan damay wax ak diw ak damay wax ak président damaa bëgg a dugg ci kii loolu man je suis carapacé en politique franchement maa ngi laal table bi de yàlla na ma yàlla jàppale mais aw mu problème boobu kenn mënu ma yox-yoxal parce que dunduma ci politique c'est-à-dire du loolu moo may dundal ensuite ay principe laay demee li ma lay wax nii tey moom laay wax ëllëg moom laay wax Dakar bu ma jàkkaarloo Ousmane Sonko moom laa koy wax donc man déjà axe politique boobu laa teg ci suma démarche parce que bëgguma di politique ci journée bi guddi gi may bañ a nelaw dama bëgg su guddee ma nelaw ba yanjoor toog ak suma waa kër maintenant ban façon nit la mais man li ma xam ci moom c'est un jeune sénégalais bu am xam-xam parce que xam naa ne am na xam-xam am na intelligence. expert la comme yow. expert fiscal la comme man. bi muy liggéey amoon na fulla ci liggéeyam moo tax mu nangoo mu mën a opposé wu te gars yi mënuñoo am dara lu ñuy génn ci moom nii actuellement te jàpp naa ne loolu ñoo ko bokk. ensuite projet politique bi mu yore bari na ay pàcc yoo xam ne d'accord naa ci ak moom parce que ay pàcc la yoo xam ne dina dagg buumu jaam gi. ay pàcc la yoo xamante ne nii dinañ yërëm askan bi maintenant ci façon ak ci démarche am ak ci style am bokkule wuñ ko ñàkk a bokk mbir nag ñàkk a bokk style wala façon taxul ne ñu nekk ay noon au contraire li tubaab di wax il faut du tout pour faire un monde maanaam da ngay boole ñu bari ñu bokkul pour que adduna bi mën a dox parce que peut-être bu ñu yore woon état bi tey dinañ war a mën a jàkkaarloog ñoo xam ne style am la ñuy jiital am na ñeneen ñu jàkkaarlool ñoo xam ne suñu style la ñuy jiital man li ma mën a wax daal man taalibe laa ci gox bi laa juddoo fi laa yaroo li gox bi gëm ak li sëñ Touba gëmoon ci taalibe moom laay joxe. ndax dafa am waaw léegi nag suñu demee au plan national taseeg ñeneen ñoo xam ne ñoom meññeewuñ leen ci côté boobu moolewuñ leen ci côté boobu. mën naa mu am beneen style mais nag am réew ñu baree ko war a seet. ndax dafa am loo xam te ni ñiy analyse dañ ko déceler ci ay comportement am ak nekkinam benn ñeneen en fait Sonko day manipuler. ñaar day grossir les informations souvent même ils inventent man damay indi li gars yi wax am na aussi tamit ñu wax ni ñi ànd ak moom seen xel dong moom moo leen itteel duñu déglu keneen lu ñu wax moo am keneen ko wax waxuloo dëgg am na ñu wax également ni gëmuñu nitu diine yi mag ñi yooyu yëpp tey liggéey nga ak moom parce que tamit wax dëgg yàlla kenn gënu la koy jógee ndax campagne bi da nga see jeexoon lool yaa doon directeur de campagne bi ndax yooyu noonu nit ñi desale tey si moom am na ak ndax bokkul tamit loolu yow tax nga jël say distance ndax au début bokkoon ngeen ay principe ak valeur li nga waxoon nga dans y a de cela 2 ans damaa xamul ndax principe ak valeur yooyu moo fi nekk ba léegi wala bi ngeen àndee nga gis yooyu yéen jafe-jafe yi bu fekkee am na yéen a fi soulevé. waaw mais xam nga c'est très difficile. may dugg ci yenn détails du en tout cas du ma ci mën a dugg parce que yenn yi vie privée nit ki la yenn yi li mu gëm la dans le civil. muy moom muy ñi ànd ak moom te dugguñu man ci sama pas-pas di ci wax dara. kon man du ma dugg ci seen pas-pas donc loolu moom c'est extrêmement clair maintenant nag principe yi ak valeurs yi bu dee ci li jëm ci état bari nañ luñ ci bokk loolu laay wax maintenant liñ gëm ñoom seen bopp ñoom ñoo ko gëm man li ma gëm daal mooy yàlla yonent bi sëñ Touba waaw loolu laa gëm man léegi ñoom nañ gëm nag ñoom ñoo ko mën a wax sénégalais yi gëm ko bon ñenn ci ñoom ay taalibe lañ ñenn ci ñoom du ñuy taalibe moom sax wax na ko ñenn ci ñoom gëm nañ peut-être l'islam ñenn ñi gëmuñu l'islam xam nga loolu buñ ci duggee rek day yàq débat politique Sénégal nit ñi dañoo war a dajaloo ci penc mi di waxtaan te kenn du xool waaso kenn du xool yenn gëm-gëm yi par contre li ma man mooy fii ma bokk dëkk fi ma ne leen bàyyi leen ma xel ndaxte li ngeen gëm ak li ngeen bëgg ñun ñoo ko gën a incarner ñeneen ñi au plan national loolu am nañ ci droit nag parce que nag wax dëgg yàlla ñun nëbbuñu ko fi lañ juddoo li ñu xam nañ ko li ñu mën ci réew mi mën nañ ko ci réew mi te yéene bi ñu am fii jàpp ma ne am na ñeneen ñu ko am ci réew mi parce que ku nekk am na foo dëkk am na ñoo gëm am na ñoo àndal
am na lobby bu nekk sa ginnaaw éventuellement ñun lobby bi ñu nekk suñu bi ñu bëgg mu jiitu suñu ginnaaw mooy lobby Sëñ Touba mooy lobby Mouride. docteur au-delà de Ousmane Sonko défection yi am ci sa biir coalition bi yëpp est-ce que tey jii coalition jot na am na peut-être entre guillemets avenir ci politique bi parce que bu ñu gisee ñenn ñi dem au pouvoir ñenn ñi ànd ak Sonko est-ce que dëgër na coalition bi. non kenn demul au pouvoir d'abord. Coalition non pas par rapport ak coalition bi mais sur le plan politique laay wax. waaw d'accord ok national. non coalition bi mi ngi dem. en tout cas booy seetlu actualité nee naa la bi ñuy génn ak bi ñu nekkee Ousmane ci ak Ousmane Sonko ñoom ñu génn on était 23 à peu près ñoom bi ñu demee ñu desee ay 13 ñoom ñu yóbbu 10 je dis de mémoire aujourd'hui on est 18 18 partis et mouvements kon daanaka ñi ngi reconstituer waat base bi. est-ce que c'est des gros poissons comme ñi ñu dem. non xam nga j'ai l'habitude de dire que qualité moo gën quantité. ay nit ñu am taxawaay la Sénégal ñu am ambition lañ ay parti ay kenn ñi mujjee ñëw par exemple ñett ñi rek pour te donner un exemple kenn ki président Mamadou Ndiaye PRDS il a été directeur IBM Afrique maanaam IBM mooy société informatique bi gën a rëy ci monde bi géré na ko pour toute l'Afrique jàpp naa ne kooku boroom xam-xam la ensuite kenn ki c'est un directeur d'école c'est un instituteur directeur d'école Birima Ndiaye ci rajo laay waxee nit ñi dañ ma dégg kooku tam ku am ambition cim réewam la Lambaye la dëkk dafa bëgg a samp ndëndëm ci tundu Bambey côté boobu ñun loolu moo ñu saxal nit ñoo xamante ne dañuy dem ci gox ñu toog fa am fa ambition am fa ay principe am fa politique bu ñuy teg dernier bi c'est un certain Alioune Ndiaye kooku mi ngi en France actuellement c'est un ancien sportif international sportif bu am yëngutu ci diaspora bi am xel aussi ci Sénégal bëgg ko doxal ay kilifa lañ mën naa la envoyer nga gis seen CV ñun dañuy am seen CV kuy dugg te dañu am benn procédure de cooptation des membres boo xam ne c'est dañuy voter def ci ñoom enquête xool ba xam est-ce que d'accord nañ wala d'accord uñu bu ñu demee ba passer moitié membre coalition bi ñu ne ok mën nañ dugg donc mais loolu la ñuy def te tàllal nañ suñu loxo ñëpp et puis fi may waxee foofu aussi ci suñu coalition mooy tey da ngay gis parti au pouvoir boo xam ne mi ngi jeexal te parti bi kenn constitué wu ko APR du parti bu am organisation ay nit ñu dajaloo lañ am ambition pour Sénégal gagner ambition boobu di ko liggéey mais bu Macky Sall demee day tas lu ci bari bokk peut-être mu nekk pàcc yu bari mais du parti bu taxaw boo gisee opposition bi aussi opposition bi dafa am benn radicalisme bu ci nekk ci opposition bi ñuy gën a dégg ñun ñooy troisième voie bi ñu bëgg a teg voie équilibre voie boo xam ne am na expertise mën na yore Sénégal moo tax ñu ci woo nit ñi te moo tax itam nit ñi ngi ñuy bàyyi xel di ñëw waaw mu am rupture mais mu am équilibre mu bañ a am lu brusque te li mag ñi bàyyi aussi bëggoon ko ci dëkk bi ñu doxal ko ñun loolu lañ teg non du affaire non aligné troisième voie la rek troisième pôle la pôle boo xam ne du pôle bu équilibré la parce que dëgg toujours mi ngi ci équilibre mi ngi ci dal dàqu leen kon ëllëg liggéey est-ce que troisième pôle bi sax yéen a ngi maayee bu baax a baax sur le plan national ndax xam nañu élection locale yi ñu ngi ciy wax di ci waxaat ba beneen report bi est-ce que yéen pare ngeen carrément loolu pour tontu la ci aussi c'est très simple man démb ci ngoon dama guddee ñëw Touba maa ngi woon HLM Grand Yoff def fa benn ndaje bu am solo boo xam ne sax am na ñu jóge woon Touba ñëw Mbaye Seck mi ànd ak man fii Mbaye Seck bu sëñ Saliou du ma bàyyi noonu parce que ma nga fa woon jóge Touba am ñeneen ñu jóge Mbour ñenn ñi nekk HLM Grand Yoff waa HLM Grand Yoff ñu ngi may dégg def naa réunion bu am importance ak jigéen ñi nekk foofu xam ne ña fa teewoon ëpp nañ 40 personnes te ñeneen ñu bari ñi ngi doon woote ci guddi gi pour ñëw parce que dañ doon liggéey au même moment bu ma lay wax nii ku tudd Moustapha Wade bokk ADD mi ngi Fatick programme am mën naa la ko woon tey ak suba dina def lu mat 5 villages taxawal fa organisation taxawal fa coalition bi chaque jour ñi ngi jéem a dox bu ma ñëwee Touba gi damay wër di dox di wax ak nit ñi donc loolu lañ man am nañ programme boo xamante ni daal bokkut ak programme buy indi fitna bokkut ak programme boo xam ne day bett nit ñi bokkut ak programme boo xamante ne nii toppal ma toog fi la mais programme boo xamante ne nii day doxal dafa am ambition doxal Sénégal te alternatif la te nag
li tax ngeen war ko gëm mooy ñi ma leen di wax ne la ñoo bokk ci coalition bi ma tàmbali woon benn ba ci fukk ak juróom-ñett yi ci nekk tey ku ma la ci wax am na lu mu liggéey ci àddunaam te nit ku dal la. docteur Abdoulaye Niane mbokk yi mooy suñu gan ci émission Géew bi plus sur rajo Futur Média ñu fàttali ne moom mooy président coalition Jotna mooy également président parti bii di Teranga Sénégal di doomu dëkk bi waaye dama bëggoon laaj benn affaire bu gaaw rek soxlawul sax ngay développé expert fiscal dafa am lu may seet am na koppar wala amul koppar il est riche ou il n'est pas riche un expert fiscal même buy door a door à peu près. bon sur un dossier mën nga ci dund sa benn at. waaw mi ngi mel ne rek nga ne notaire wala nga ne avocat. profession bu am xaalis la quand même. non non mënuñoo wax ne profession bu am xaalis la parce que profession yi. loolu dafay gaaw jugement bu gaaw la. nit mi ngi dépendre ci nit ki. ay relation xam-xamam ak wërsëgam. jàpp naa ne nag entreprise bu jaxasoo état di la laaj ay milliards kale yi wutal solution. kooku di nga ko fay lu am solo. mais nag ñi état di laaj milliards. duñ dem ci ku nekk. expert fiscal yi bëri nañ. mën nañ si ma mémoire est bonne juróom fukk en tout cas ñeent fukk juróom fukk ci réew mi. ñi gën a man la ñuy dem wax ak ñoom ñi xaw a yemamaay wax ak ñoom ñi nga xam ne mënuñu peut-être secteur informel bi nga xam ne amuñu doole ñooy wax ak ñoom. donc loolu mooy expert fiscal. ok moom bitim réew moo gën a soxla mel na ni docteur ah. waaw ñun ñoo ngi sant yàlla parce que inspecteur des impôts quand même boo ko nekkee ba xam fiscalité. ñëw nekk expert fiscal ñëwoo fa pour ba pare bàyyi sa métier pour nekk expert fiscal defoo ko pour jouer les second rôle ñoo ngi sant yàlla moo tax ma ne politique bi. dama koy def pour jaamu yàlla pour jàppale askan wi parce que xam naa ne war naa ci mën dara mais bu dee li ma mën a dundal moom bu ma toogoon ci expert fiscal bi mooy gën ci man sax may dugg ci gouvernement wala may def. ci wàllu wi la gën a soxal am nga yéene ngir jaamu yàlla mais pourquoi nga am jafe-jafe en tant que leader boo xam ne day jiite coalition au niveau national jiite parti nga am jafe-jafe pour au niveau local nekk doomu dëkk bi aussi Babacar. vraiment mu am jafe-jafe pour imposer wu au niveau local. non xam nga jafe-jafe amu ci xam nga problème bi mooy. parce que yàgg na aussi. non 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 créé woon nga fi benn mouvement depuis 2014 ba léegi. waaw 2007 xaw ma genre. non ba léegi yaa ngi ci. non bul jaxase affaire yi c'est-à-dire que ñun non bu leen jaxase affaire yi. xam nga non bokkuñu. dafa am benn mouvement boo xamante ne ni créé woon nañ ko fi ak suñuy xarit ak suñuy morom muy Siltom collectif des intellectuels libéraux de Touba Mbacké xam nga boo bokkee ci dëkk am noo fa bokkee ci njàng mi aussi nga am benn leadership bu la yàlla may parce que bi ñuy jàng fii ci école bi CM Gaynde Fatma waa Mbacké ñi ngi may déglu ñuy jógee Touba di ñëw gars yi sax dañu doon wax naan yéen waa Touba li tax ngeen di jël premier da ngeen di jaar ca jumaa ja di naan ca kii ba ca café gaag ca boo diggee ci jumaa ji ban kii ba fa nekk waaw gars yi ne ndox moomu bi nekkee xale loolu la ñu doon tooñee ndax dañ daan jël premier de 6e en 3e composition yi ñu def premier semestre 2e semestre yëpp man en tout cas sama génération maay jël premier amul benn yoon bu ma ko lajjee waaw te loolu jafe na ak ñeneen ñi nekk suñu ginnaaw ndeysaan parcours bi moom macha allah voilà mi ngi noonu académique bi et professionnel bi exactement mais donc politiquement sant yàlla maintenant non foofu laay jëm si c'est-à-dire que loolu bu amee nit ñi dañuy am yaakaar ci yow sa xarit yi dañu lay woon mais booy foo nekk lu tax dégguñu la ci lañ créé woon Siltom c'est-à-dire dajale rek ñooñu nga xam ne am nañ yaakaar pour ñu mën a am un projet di wax ci dëkk bi loolu du bokkut ak politique en tant que tel parce que boobu egguñu woon sax ci âge bu ñuy bëggee politique ñoo ngi woon ci liggéey commencé liggéey juste ma nekk jeune inspecteur des impôts ñu war a liggéey war a am taxawaay ci lañ dajaloo ay Biram Thioune Modou Gueye et cetera ak taalibe yi nekk ci dëkk bi donc loolu la woon mais boobu dugguñu ci langue politique yi de façon sérieuse 2017 man laa commencé politique sérieusement ci laa demee élection législative parce que man lu may def nag wax dëgg yàlla dama koy ñeme bi ñu commencé 2017 def 6 mois dañu teg suñu candidature ma jiite liste ñu dem élection législative jël 15e sur 47 listes donc defuñu figuration maintenant ci dëkk bi politique dafa laaj lu bëri Touba dëkk bu yaatu la population yi aussi nit ñi dañ leen a yàgg a manipuler ci politique su politique jotee gars yi ñëw di sóob ñu naan diw ñëw na foo dem ñu naan la légat neen naxuti béy lii lële affaire yooyu bon alors que ñun suñu projet du loolu jéemuñoo nax kenn yoruñu légat te jàpp ñu ne nit ñi ay béy lañ donc loolu discours la boo xam ne boo demee ci groupement féminin yi moom lañ lay wax muy discours bu doy waar mais loolu ñàkk xam la mais nag ñi nga xam ne war nañoo ànd ak ñun
bari na ci ñuy ñëw ci ñun te li ma leen di wax rek mooy politique du yoon bu gaaw su fekkee ne dëgg nga bëgg a doxal su dee taf yëngal la wala nga bëgg loo dundee mën ngaa am ay raccourcis mais ñun loolu taxu ñoo jóg. Ça ne nous gêne absolument pas nit ñi doxee nii ñoo ngi wax ak nit ñi ñoo ngi wax ak kilifa yi ñi ngi ñuy bàyyi xel am na nag loo xam ne mooy doon déclic bu ñu demee ba egg dans des positions de pouvoir yore ay responsabilités yore ay moyens ay possibilités bu boobaa dina gën a yaatu te jàpp naa ne boobaa gox bi département bi dinañ xam ne ñii kat seen doom la ñii kii fi la jóge te am na yéene ci dëkk bi. avant may joxaat suma gars yi xam naa pour say ambition politique au niveau départemental ak au niveau national. man for naa ci wéyu béy ne. muy yow wala muy ñi jege njiit mi wala njiit mi ci boppam muy président de la République Macky Sall soxla na la te mu ngi waxtaan ak yow est-ce que. ni ko Bougane waxee barki démb par exemple. Tu pourrais être amené à travailler avec le chef de l'État su ko intérêt réew mi laajee. xam nga boo jiitalee intérêt réew mi moom doo exclure dara waaw non xam nga dama lay répondre intérêt réew mi moom ci la ñuy dox. maintenant nekkuma di def appel du pied wala may jéem a clignoter wala may def la non dama lay expliquer rek xam nga man bokkuma gars yi les contacts sont établis. non bàyyil ma non il faut nga déglu ma. parce que waaw non da ngay laaj mais da nga may déglu aussi. xam nga man haut fonctionnaire laa woon. bokkuma gars yi nekk ci biti nekk ay privé bëgg a dugg ci état man ci état lañ may yare. dama ci liggéey 15 ans te ENAM laa génne. te système man gëmuma ay 2 systèmes. mais li am solo mooy ci état laa bokk donc bu ma neexoon. en 2014. du ma génn administration damay continuer dem ministère des finances tey mën naa am sax ma nekk ministre wala leneen parce que Abdoulaye Daouda Diallo ma fa nekk ak Amadou Ba mi fa nekkoon ñoo bokk koor te jàpp naa ne gënuñu ma xam état gënuñu ma xam liggéey te sama baat ci kaw xam nañ ko ñoom seen bopp su ma leen ko gënul xam gënuñu ma ko xam donc man awma problème boobu du ma précipiter dara aussi deuxièmement itam maa ngi sant yàlla ci li ma yàlla jot a may bariwul wante maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di sant samay waajur donc man tey du ma daw bay daanu ñi ma jàpp ne mën naa dem ci état wala may li ñoom seen bopp la ñuy xool bu fekkee da nga am problème mu dépense wala nga am problème mu xam-xam wala nga am complexe état da ngay jàpp ne boo amee tuuti tur da ngay dem bokk ci biir état c'est pas mon problème par contre je suis disponible pour que solution yi ñuy war a indil ci Sénégal ma bokk ci nit ñooñu ci xalaat ci jëf foofu laa mën a yem mais nag man woowuma ma sàmba woowu ma demba li ngeen mën a jàpp daal tey mooy dama am projet politique am ñu ma ko àndal te réew mi moo ñu ñor dañoo bëgg a jël réew mi doxal ko man j'ai pour ambition d'être président de la République du Sénégal kooku nag du ay caaxaan du bokkut ak ñeneen ñoo xamante ne nii peut-être seen njàng mayu leen ko wala seen xam-xam mayu leen ko bu leen neexee ñu def ay déclaration wala ñu def ay appel du pied man nekkuma ci loolu parce que bëgguma vaar ëllëg wala nit ñi tant que maa ngi nekk suma yoon mën na yéex mais dama bëgg mu nekk yoon bu dëgër boo xam ne ëllëg kenn du ma ci mën a mooy indil problème tey bu fekkoon ne dafa am caaxaan yu ñuy doxee wala mu am loo xamante ne mën nañu ko reprocher je pense que bi coalition jot na di tas Pastef di dem bu boobaa wax dina jib mais boobu ba léegi déggu leen wax ci kaw wax ci suuf mën na am mais wax ci kaw ku ko wax ñu tontu la dëgg dafa am leneen loo xam ne dinañ la ko nangul da la koy seedeel mooy da ngay contribuer patriote nga xaw ma ndax patriote dafa am ñu mel ni waaw contribution boobu gis naa ni yàgg nga di ngay def parce que bi Covid bi soogay dugg da nga alerté woon ni récession mën na am nguur gi fa mu def lii fa mu def lii fa mu def laa après quelques jours ma gis ñu commencé teg ay pas xaw ma sa émission nañ déglu xaw ma Ila Touba bi yàgg naa la mas dégg nga wax ni dorsal la bu fiy romb rek nan wàññi affaire yi bu fekkente ni dafa yokk Touba si nit ñi dem nañ ba si biir gars yi jël ay yeneen mesures ñaar yooyu yu ma seetlu nga wax ko si ay émission la dafa am loo waxoon également nga nañ décomplexé lu moo sénégalensis ndax dafa fekk ni da ngay wuti da ngay jéggaani rek waaye décomplexé ba bokkul tamit si comme li nga wax sànq ni nit ñi bañ a bàyyi naan toujours lekkatu kase naxul bay maanaam ñu gëm seen ay leader fonk leen loolu est-ce que yaa ngi ciy liggéey également loolu c'est extrêmement important Babacar xam nga nag population Sénégal booy xool ni mu bindoo ñi ci jàng dafa bariwul donc société politique pour nga former ko société bu am valeur genre yu mel ne man mën a wax ñu déglu leen ñi nga xam dañoo jàng il faut te amuñu peut-être xaalis bu bëri ñooñu pour ñu déglu leen il faut que mu am ay nit ñu jàng ku mel ne yéen ak ñeneen sinon ñi nga xam ne dañuy naan ay milliardaires lañ te sax du ñuy milliardaire ay wax a fi nekk rek wala boog milliards yi ay dóor la
ñooñu la ñuy déglu te ñooñu en général jànguñu boo leen joxoon état tey duñ xam sax duñ seqi tànk sax teg beneen malheureusement ñooñu pour nga expliquer leen ko dañ naan la ah non waa ji moo la ëpp oto ay garde du corps la àndal immeuble tel moo ko moom te immeuble yi en général sax ay prêt bancaire la. waaw ñu ci bari donc foofu dafa am problème pour nit ñi xàmmee kii léeg-léeg damay ñëw. loolu Bougane moo ko non du tout bul dugg fa Bougane suma waay la suma rakk la suma waay la dañuy waxtaan non du loolu. damay wax rek de façon générale politiciens yi fii ñëw di jiital xaalis bëri na Bougane ñoo bokk Daaru Xudoos autre non Bougane dañuy waxtaan Bougane jàpp naa ne projet la yore day décomplexer jeunes yi et puis am na gëm-gëm ci lu muy wax lu bëri naan da ngay commencer zéro di dem ci kaw man gëm sa bopp boobu slogan bu baax la par contre effectivement am na yeneen aspect yoo xam ne d'accorduñ ci donc pour que ñu am une société publique de qualité am des citoyens de qualité amul citoyen seconde zone mais des citoyens de qualité yu jàng yu xam mën a porter le projet démocratique il faut que nit ñi jàng donc man dama jàpp ne formation dafa am solo ci état malheureusement nag suñu état bi dañu xaw a sooxeel formation or tant que amuñu formation rek suñu démocratie dina sooxe parce que day bari manipulateur ñun li ñuy wax yëpp li nga fàttali effectivement maa ngi lay féliciter yaa ngi suivre suma discours ci affaire Covid bi jàpp naa ne fi ñu ne il faut vivre avec le virus man ak docteur Thior defoon nañ benn émission. boo xam ne sur le plan médical moom moo doon développé sur le plan économique may développé te lu ci bëree bëri histoire daf ñu jox raison. sur Ila Touba aussi am na ay idées yu ñu ci waxoon effectivement que dorsal buy continuer la wax nañ ne aussi affaire sécurité nañ ko gën a maîtriser parce que mën nga jógee Dakar tey ñëw ba Touba doo jaar ci. ay checkpoint de gendarmerie ou de police donc mën nga indi lu nekk ci dëkk bi donc war nañoo xool loolu deuxièmement auto flux yi traversé di jëm Matam ak faneen di jaar ci dëkk bi dina gën a indi pollution dina gën a indi insécurité te loolu dafa war a am mesure d'accompagnement pour dëkk bi bref am nañ ci ay xalaat yu bëree bëri yoo xamante ne nii waroon nañ ñu ci mën a fekk donc ñun force de proposition lañ li ñu xam dinañ koy wax état bi wax ko suñu réew pour nit ñi bàyyi ci xel su fekkee ne loolu am na luñ ci jot a appliqué pour ñun suñu action politique mi ngi jàll. li ci des nag pouvoir yàlla moo koy joxe ñi ngi ñaan yàlla rek yàlla dëgëral ñu ba ñu jot ci pouvoir bi maintenant diggante bi lii ñuy wax ni ak li ñuy def ni xeebuñu ko parce que mën naa am seen émission bi tey am na ñu ñuy déglu ñoo xam ne dinañ ci gën a ubbi seen i bët. gën a xam ne politique nii la mën a demee mais pas niñ koy defee. ci mbirum emploi bi yoon bi ñu jël est-ce que pour yow jàpp nga ne yoon bu baax la. emploi des jeunes. ñu jékki-jékki rek ne. voilà dégage nañ une enveloppe de 350 milliards. fekk si fii ay yeneen fonds yoo xam ne amoon na fi ba pare. xam nga li tax baaxul. foofu vraiment maa ngi lay dog sax parce que dama ci yàkkamti. li tax baaxul mooy d'abord budget Sénégal ci boppam la ñu waroon càmbaraat. wax yàgg naa ko wax parce que budget bi biñ koy voté au 31 décembre année bi passé dañoo jàppoon ne Covid bi jeex na boobu première vague bi dafa jàll. gars yi di tàccu seen bopp naan way Sénégal mooy premier ci xeex Covid bi. Covid bi jeex na malheureusement Covid bi maladie la buy taxaw yéegaat. bi deuxième vague bi ñëw budget première vague bi la. budget fin Covid la dañu waxoon sax dinañ am taux de croissance de 5%. wala lu ko ëpp. ci première année bi non duñ fa jegee yegg parce que. Covid moo ñëwaat léegi nag dañu waroon am sincérité bi Covid deuxième vague bi commencé ñu demaat assemblée voté waat budget bi changé ko daal di wax ne kon ci social nañ ci def lii ci éducation nañ ci def lii defaraat mais defuñu ko nit ñi dañu jóg manifester ñu ne nit ñi kat manifester nañ leen jox 350 milliards déjà réew kenn du ko doxalee noonu 350 milliards aussi xaalis la bu ñuy dolli ci beneen xaalis rek or emploi du mbirum xaalis kese mbirum formation la mbirum jumtuwaay la par exemple tey man su ma yoroon 350 milliards yi dama ci defar ay infrastructure mën naa ci defar ay usines mën naa ci subventionner achat d'usines ay petite industrie ay leneen ak leneen formation professionnelle ma yokk doole bi créer ay possibilités loolu mooy indi koom mooy tax nit ñi liggéey mais nit ki bu fekkee dafa ñëw nga jox ko 1 million keneen nga jox ko 1 million di dem leen liggéey kii war a takk soxna war a ut lal bu baax war a faj ay waajuram mu jël peut-être ci 1 million yi nga ko jox 500000 réglé ci loolu 500000 yeneen yi day naax saay rek. yaakaar naa da ngay soumettre projet.
350 milliards yooyu noonu ngay wax léegi nii 350 milliards dañ ko wax parce que moom mais ci projet lay jaar pour ñu ci mën ci jot du loo xam ne dañ koy génne séddale ko mais dañ koy afficher mais ci ay projet lay jaar parce que sànq ci ay début propos wax nga ko nee nga li ñuy xaar ci chef de l'État mooy mu indi ay réponses yu appropriées ci problème yi nga xam ne c'est des problèmes yoo xam ne mooy question de l'heure yi donc su defee loolu noonu xëy na loolu rek la mënoon def mais mënul ñëw di indiwaat yeneen projet yoo xamante ni c'est en cours. non baal ma expliquer la c'est-à-dire que projet yi nga xam ne da ngay wax nit ñi indi ko boo xoolee ni ñu koy defee en 5 minutes mën nañ la bindal benn projet daan ne way embouche bovine 1000 poussins aliment bi temps la en général 1 million non c'est pas ça parce que waa ji def embouche waa ji def aviculture maanaam dem jël ay ginaar mu leen di yar il faut mu xam jàngoro yi ci nekk jàngoro yi dañoo bëri il faut mu xam ni mu leen di alimenter il faut mu am infrastructure bi maanaam fi ñuy nekk loolu yëpp su fekkee defoo ko nga dem jox ko mu dem jëndi 1000 poussins dugal ko dem jëndi aliment bu ñu deewee day décourager te loolu moo ci bari maanaam infrastructure état moo koy teg en place formation état moo ciy jàppale nit ñi loolu boo ko defee ba pare nag au lieu que nga jox ko 1 million même boo ko joxee 300 000 day dem yoonam loolu il faut être sérieux problème mu Sénégal du problème mu distribuer xaalis bi ñu distribuer moomuñu ko askan wee ko moom te jox Demba bàyyi Samba du yoon donc problème ñoom taf yëngal parce que population bi jóg nañ loolu yëpp liggéeyu tappale la loolu nag ñun lañ fi bëgg a génne dañoo bëgg a liggéey bu wér bu baax boo xam ne nit ñi nañ ci gis seen bopp. solution yi fan la yan ñooy secteurs yi nga xamee ne bu weesoo formation bi d'abord ñu former nit ñi en masse mais yan secteur lañ jàpp ne xëy na peut-être mun na fexe ba ñu atteindre objectif yi ñu am en matière d'emploi. xam nga actuellement secteur mbay mi dafa am solo parce que population bi presque 50% dañ ciy yëngu te li muy contribuer ci PIB bi eggul sax 20%. proposition suñu proposition mooy d'abord mbay nawet mbay noor dafa war a jeex ci dëkk bi am nañ suuf am nañ ndox mi nekk ci fleuve Sénégal ak Anambé ak faneen dañu war a def effectivement irrigation. ñi ngi koy tàmbali dañ ko gën a war a def ak doole. ci joor gi ci boo ñëwee ay Bawol yu demee noonu. nga jóge Dakar da ngay romb àll bi ne noonu. foofu ndox a ngi ci suuf dañu war a def ay forage def irrigation en période de saison sèche. booy xool actuellement da ngay ñëw ci autoroute à péage da ngay gis de grands projets yoo xam ne nit ñi ngi liggéey. di def culture irriguée di def ay oignon di def leneen ak leneen te day dox loolu war nañ ko mën a def ci Sénégal yëpp yeneen réew yi noonu la ñuy développé woo. ñoom ñoo ngi ci d'ailleurs dem rek na benn ferme bu ñu doon inauguré fii. Taïf. waaw xam nga problème bi mooy du par benn ferme ñaari ferme ñetti ferme man mi sax boo ma toppoon ma yóbbu la sama ferme nga gis ko fii ci Mbàkke gi ma jógee fii fa laay dem loolu c'est pas ça état dafa war a dépasser loolu man li may wax mooy investissement critique yu am solo yu dëgër. 350 milliards est-ce que état attan na loolu tamit. mais bien sûr 350 milliards yi jëlal 200 milliards yi nga def ko ay forage ak irrigation encadrer les gens jox leen semence de qualité dem indil leen des pompes solaires ou indil leen des panneaux solaires nga subventionné ko doo leen ko sax may. mais tamit jàppale ni ñu jàppoon ni tamit loolu solution la mooy li directeur de l'emploi def rek li amoon Diourbel coow li jóg ak mbaam yeeg yooyu fekk nit ko am projet nga ñëw jàppale ko. d'ailleurs ñu ngi ko def si zone yu bare loolu mënul déclencher wàllu koom bi nga jàpp. non da xoolal moo tax ma ne la nañ def yu sérieux mënoo wax ay milliards ba pare di génnee mbaam. c'est pas bon non ça n'a rien à voir. non dama leen di expliquer ku am benn projet mbaamam maanaam. di yóbbu mbalit nga ñëw jàppale ko. non dama leen non baal ma expliquer la dama lay expliquer ne la li ñu waroon a wane tey en terme de projet structurant du loolu c'est-à-dire que mbaam yooyu mën na baax ci côté boobu ci koñ boobu mais dañoo waroon a wane yeneen projet yu gën a dëgër yu gën a structurant mu nekk actualité réew mi bon dama doon wax te parewuma sur l'économie donc boo defee agriculture irriguée nga def transformation des produits agricoles nga def des micro-industries boo demee ci pays tubaab yi ay Italie Espagne li leen développé surtout Italie mooy micro-industrie industrie yu ndaw yu nekk ci koñ yi nga xam ne doo seeti leneen boo demee Allemagne amul ay villes yu ngand comme ay Dakar ay Thiès comme Sénégal li mu am ay villes yu ndaw la am ay yu mel yu ndaw yu bari yoo xam ne day am lépp amaale micro industrie am lépp loolu war nañ ko mën a créer Sénégal nga ñëw suñu département bi mais ban industrie moo fi am surtout ban emploi des jeunes lan moo koy jox jeunes yi te pourtant mais jeunes yaa ngi fi am nañ xarañ nañ lu bëri mën nañ ko def mais
structure formation professionnelle ay projet yoo xam ne état bi moo ci teg loxoom amu fi waxoon nañ fi zone franche industrielle dama koy wax tout le temps zone boobu avec sëñ Ahmed Badawi effectivement damay wax souvent sax ne waxtaan nañ ci ma gis ne projet bu am solo la sëñ Saliou joxoon accord am ba waxoon sax fi ñu ko war a mën a teg mais ay caaxaan ki tappale yoo xam ne ci état bi la tàmbalee quand même moo tax ba affaire bi taxawul te loolu bu amoon te ba léegi projet bi bàyyiwuñ ko man en tout cas bis ma yàlla may ay responsabilité au niveau national au niveau local bokk na ci projet yoo xamante ne nii incha allah dinañ ko dox parce que nag xam nañ ci dara parce que bi ma nekkee fonctionnaire dem nañ Émirats Arabes Unis xool ñoom seen zone franche naka lay doxee dem nañ aussi Dubaï ay Djibouti xool seen zone franche nan lay doxee te boobu maa ngi woon administration fiscale xool accompagnement fiscal beeg infrastructure yeeg yooyu nan lañ doxee donc xam nañ ni mu war a mën a nekk ci dëkk ak li muy war a jëriñ dëkk donc mën nañ koo def fii ci dëkk bi pour que nit ñi am ay industrie capitaine d' industrie murid yi ñi am xaalis ci murid yi bari nañ boo leen wooyee ci loo xamante ne nii lu taxaw la dinañ ci mën a dugal seen xaalis mais na nekk loo xam ne day demaat ci askan wi nit ñi mën ci am ay emploi ak yooyu donc transformation des produits agricoles dafa am solo ci réew maintenant nag après lii doxal économie aussi mooy nga fexe ba maandu parce que doo am 350 milliards rek daan ne mi ngi ci réew mi kenn gisul 350 milliards yi noo koy distribuer ñi koy yore politique bi daf ciy jiitu am ñoo xam dañuy détourner xaalis bi dañ koy wax ci kaw bonne gouvernance dañ koy wax ci kaw te du wàcc ci suuf loolu yëpp dafa am ci miim réew te loolu yëpp day tax avance progrès du am donc nañ bàyyi loolu nañ bàyyi tappale yi te liggéey comme déggul nañ xëy suba ni damay am économie non daa am ay préalable foog nga am bonne gouvernance dafa am ay préalable da nga war a gëm sa bopp aussi da nga war a gëm sa bopp c'est-à-dire que aujourd'hui bari na ay préférence nationale mais gis nañ fan yi par exemple le président def na déjà voté nañ la loi sur le contenu local ñu gis ne ñu ngi koy commencé jëmmal loolu est-ce que bokkul ci préférence nationale bu ñu gisee gaz bi di war a ñëw ñu gis ay Sénégalais di regroupé wu ñu mel ni ñoom Harouna Dia et ñoom Samuel Sarr di créer West African Energy loolu déjà nekkul un pas de géant vers li ngay wax ni est-ce que. d'abord man damay rafetlu à chaque fois bu fekkee ne ay nationaux ñoom la ñuy mettre en avant ñu remplacer tubaab yi mën a wane seen doole ci économie bi loolu dañ koy rafetlu ci principe bi mais nag liy ñuul ci affaire bi mooy ñooñu nga lim tudd leen ñu jege président de la république ñu jege pouvoir bi lañ te c'est pas forcément ñoo xamante ni war nañ seen engagement ci économie réew mi soo ma waxoon ay Ablaye Dia Sénico nga wax ma Babacar Ngom ci lañ bokk ak yeneen capitaine d'industrie Ablaye ci la bokk d'accord mais dama ne bu fekkoon ñoom la ñoom ñoo am doole ji jiitu ci te wala muy ñoom kese ma am yaakaar ne seeni doole ak seen gis-gis ak seen xam-xam moo leen ci jiital mais boo ci dugalee ñenn ñoo xam ne wanewuñ seen bopp ci gestion bu rafet fi ñu jaar yëpp gis nañ ay luubal wala ay problème yu leen topp man sama xel day tey ci loolu mais est-ce que loolu tamit doy na rek waa dëkk bi bëgg defar dëkk bi dëgg la mais gis nañu émergence fu mu am foog mu am tamit ñu jógee ci bitim réew ñëw jàpp ci expertise yi foofu la ëppee loolu tamit je pense que war nañ ko mën pas foofu la ëppee c'est-à-dire que mais pétrole bi par exemple non bàyyil ma expliquer la gis nga d'ailleurs moom sax dama koy boolewaale ci réponse bi contenu local local content kooku mi ngi mel ne rek nga am sa benn industrie daal di ñiy fobeere ñiy bale ak ñi nga xamante ne nii dañuy togg nga daan ne non ñooñu ci dëkk bi la ñu war a dëkk forcément ci dëkk bi waaw mais ñooñu lu tax ba faneen fu ñu dëkk furul dëkk bi nañ bàyyi loolu ki moom industrie bi lañ bëgg mu nekk sénégalais ki ñu jox bloc de pétrole yi Sénégal daf ci war a jël une bonne part capitaine nationaux yi jël ci une bonne part mais taf yëngal yi ñuy def ak jékki-jékki créer benn ay gars yu wane seen bopp ñu non c'est pas ça économie du loolu ñun mënuñ ñoo nax c'est pas la vraie réponse c'est pas la vraie réponse mënuñ ñoo nax parce que xam nañ monde bi ni muy doxee en économie gis nga boo demee ci pétrole pays arabes yi Arabie Saoudite ak gars yooyu mais ñoom ñoo téye seen pétrole société étrangère yi ñëw sax nationaux yi ak état bi mooy maîtriser à un large pourcentage capitaux yi bu ko defee ñëlee dinañ mën a indi seen xam-xam ok dinañ mën a indi seen capitaux dinañ leen mën a rembourser mais moomeel bi ci réew mi la or ñun fii dañoo jël bloc yi ñu tayle ko
société étrangère yi moom ko ñu naan ñu local content maanaam ñii boobu fabee rek yooyu na jóge ci réew mi mais loolu bu ñu ko deful fan lañ koy jëlee. quand même Sénégal ci sa xam-xam wàllu économie ak fiscalité ñu ngi koy xaar peut-être les premiers barils en 2023 est-ce que Sénégal mun na ci tirer beaucoup de ressources parce que ñu bëri wekk nañ seen avenir ci pétrole bi réew mi également wekk na ci avenir am est-ce que liñ ci yaakaar dëgg-dëgg mu ngi ci. bon xam nga ñoo ngi ñaan yàlla mu nekk ci d'abord parce que ñun du ñu nekk oiseau de mauvais augure mais li ma jot a gis bari na luñ ci yàq actuellement ndax société yooyu bari na société yoo xam ne day taxaw ñu jaayaat ko kaneen njaay yooyu ay charge la yoo xam ne ñoom danañ ko dindi ci revenu yi ñuy def donc gars yi ñi ngi distribuer revenu yi di ko séddoo ci seen biir te ñëwagul parce que société bu commencé daal di ne man day su may dette par exemple 100 milliards la 100 milliards yooyu normalement da koy dindi ba pare doog a nag commencé di fay état ak di fay ay impôts yu demee noonu c'est-à-dire dafa am yu graaw yi ci nekk yoo xam ne gars yi dañuy séddoo pétrole bi avant muy ñëw te loolu gars yaa ngi ci te loolu dañ ko jàngee faneen ci yeneen réew yoo xamante ne ni pétrole dafa jaar donc loolu déjà Sénégal balaa ñuy jot seen moomeel gars yi dinañ ci lekk lu bari beneen aspect bi mooy comme li ma la wax sànq rek dañoo waroon fexe ba dès le départ ku ñu jox dara mu am des droits d'entrée mu am ay milliards yoo xam ne dañ koy jox biir Sénégal ñu jël ko déjà beneen aspect bi waaw ñi ngi am na lu ñu jël en charge mais dañoo yeex beneen aspect bi may wax itam mooy société yi ñëw dañoo waroon am souveraineté ci société yooyu nga xam ne lay xew ci exploitation bi dinañ ci teg suñu bët parce que nag Gabon am nañ pétrole mais gars yi dañuy dem Elf Aquitaine day dem ba ca Côte ya ñu jël daal di génn réew ma duñ jaaraat sax ci réew mi bateau yi dañuy ñëw jël dem bu ko defee buñ jëlee 100 ñëw ne leen 50 lañ jël wala 20 lañ jël et ça c'est grave te nag li ma gis nii demaguñu ci souveraineté ci exploitation pétrolière bi ak fulla juy wane ne ñun duñ jaar ci yoon boobu te buñ jaaree ci yoon boobu Sénégal da koy dégg rek te du ci am dara. autoroute bi wax nga ko ma ñëw nag vers les questions plus locales Babacar. question locale yi. moo xam politique la moo xam wàllu koom la moom laa bëgg nag ñu jeexalee. dëgg la autoroute bi wax nga ko est-ce que dëkk yu mel ni Touba ak Mbacké département bi de façon globale li ñu ci waroon bénéficier wu est-ce que ñoo ngi ko ciy bénéficier wu dëgg-dëgg wala ban schéma la ñu waroon teg. waaw non bénéficier wuñ ci parce que man li ma jàpp mooy li ñu waroon a njëkk a wax mooy comme autoroute bi ci Touba lay jeexee comme li ma la wax nit ñi dañ fiy dugg oto yi dugg fi pollution bi bari yeneen ak yeneen waroon nañ wax ne par exemple ci redevance yi dinañ jël benn pourcentage ñu jox commune Touba bu fekkoon ne am nañ doole ñun ci réew mi tey loolu dañ koy négocier ak état Sénégal. daal di ne par exemple je sais pas moi commune bi ko war a négocier. ah mais bien sûr commune bi. ñoo war a initier démarche. mais ñoo war a initier ba pare teg ko ci xam-xam. daal di ne société chinoise bi koy exploité écoute comme bari na li ñuy wax externalité négative ci tubaab. loolu nag il faut nga xam affaire yi pour nga xam ko. maanaam ay jeexital yu bon la. yu baaxul la yoo xam ne day jógee ci projet. loolu dañ ko war a fay waaw te loolu dañ ko war a négocier. mu nekk rapport bu leer bu documenté bu ñu war a teg ci balance bi daal ne redevance yi ñu ciy jógee nañ jël 10% yi wala 5% yi wala 20 ça dépendra. négociation la mais loolu déjà pour man war na am. beneen aspect bi mooy fiscalité locale bi dafa war a am lu mu wund. ñoom am nañ fi ay points d'exploitation war nañ am lu ñu fay ci l'impôt lu am solo. loolu nag il faut ñu xool contrat bi est-ce que defuñu leen exonération déjà. ensuite ban capacité de négociation la ñu am pour jël suñu fiscalité locale te loolu tam xaalis bu bari la. bon li ci des mooy waroon nañoo fexe ba ni mu duggee ci dëkk bi mu am ay externalités positives cette fois-ci c'est-à-dire mu am ay jeexital yoo xam ne ci autoroute bi lañ koy jëlee man ko indiwaat ci dëkk bi nga xam ne flux boobu muy indi dañ ci exploiter liñ ci mën a exploiter en termes d'investissement en termes de trucs loolu tam ay études la ay xam-xam la yoo xamante ne waroon nañ ko. même ci naming bi rek war nañ ci mën a Touba war na ci mën a. bénéficier dëgg la ci budget wu 4 milliards je crois bi ñuy am au niveau de la commune de Touba yow sa xam-xam màcc ci ni ñuy amee xaalis jaarale ko ci fiscalité. yan piste lañ mën a développer au niveau de la commune pour weesu budget boobu. bon d'abord ñun dañu jàpp ne tey. est-ce que ndawul aussi. non ndaw na passé na ndaw c'est-à-dire que ci fiscalité rek ak ci koom ak ci redevance ak ci taxe ak yu demee noonu su fekkee ne xam-xam bi ci war defoon nañ ko
defuma étude approfondie mais à vue d'œil parce que def naa ay études yu mel noonu ci ay ville ay Kébémer à côté yu mel noonu à vue d'œil rek da nga koy multiplier par 2 rapidement. Vite fait loolu moom xam-xam la vite fait tu multiplies par 2 mu nekk 8 milliards wala 10 milliards li ci des mooy nga mobiliser les financements ci côté bu nekk financement collectif. gox yi c'est-à-dire dafa am spécificité maanaam. xëy na ñuy mën naan culture participer mais. l'impôt moom dafa am noo koy defee rek. dafa am noo koy defee ça dépend ci impôt bi ça dépend ci démarche bi ça dépend xam-xam yooyu mi ngi. déjà li fi nekk sax pour ñu recouvrer que c'est tout un problème. waaw mais dañoo xamul mais boo xamul doo ko mën recouvrer bu fekkee xam nga da ngay xam déjà impôt bi lan la xam ki koy fay naka lay fayee xam aussi démarche yi ngay def loolu xam-xam la du looy jékki-jékki rek tànd ko deuxièmement itam xaalis bi bu ñu la ko joxee nga wane fi nga koy dugal loolu c'est important nit ñi bu ñu gisee ne mi ngi dugg fa mu war a dugg dinañ nangoo joxe. donc loolu c'est important li ma lay wax ni lu yomb la ci ku ko xam. ba pare am yéene defar ko mais bu fekkee ne nag malheureusement xamuloo ko te itam xamuloo li ngay gérer lan la doo mën a dugg foofu te da ngay tardeel population bi loolu nag war nañ koo dépasser actuellement xam-xam baa ngi fi nit ñaa ngi fi ñi am yéene mi ngi fi bari nañ. pourtant bari na say morom yu nekk si commune bi doon ay conseils. samay morom mooy la ay cadre ñoom maître Madické Niang Moussa Faye Yacine. non voilà justement déedéet bu leen wax morom. bu leen wax Cheikh Abdou Bali xam nga ay borom xam-xam yoo xam ne si biir. waay bul ma booleeg nit ñi. est-ce que am nañu xam-xam wuti kaw ñaar. exactement non c'est-à-dire boo demee sama morom man ci li may wax nii. ay professeur Lo xam nga. dëgg ma professeur Lo sama grand frère la. non mais dama lay expliquer ne la. mais li mu wax ni man ci problème mu finance laa lay wax. ak fiscalité ak ci koom buy doxal réew. bërki démb rek ci suba. maa ngi def benn cours boo xam ne au niveau international lañ koy defee ci visioconférence cours bi université Bambey ñoo koy organiser ak université Montpellier. fondation De Gaulle moo koy gérer ci développement des collectivités territoriales cours bi ma ciy joxe fiscalité la ay maire bu Pointe-Noire bu Gabon ay député sénégalais am na député sénégalais yu ci bokk ay vice-présidente Union africaine ay personnalité africaine ñoo ci bokk cours bi man maa leen koy jox en fiscalité te jàpp naa ne notation bi ñu ma jox moo raw sax bi ñu noté tubaab yi donc li ma lay wax ni lu leer la boo demee say moroom ngi ci dama naan la samay moroom ñoo ñan lañ parce que foofu nag du ma fi am complexe donc man lii ma lay wax du ñetti nit ñoo la koy wax Sénégal pour mu leer nag te je parle de façon très claire surtout par rapport à dëkk bi nga xam ne xam naa ko loolu ñaari nit duñu la ko wax Sénégal donc man li may wax dama ko xam. docteur yow sax xam nga réalité dëkk bi yaa ko wax mais est-ce que li ngay wax ni bu ñu la tegoon ci commune bu Touba di nga ko mën a exécuter bu ñu xamee commune bu Touba ni muy fonctionner parce que Babacar listé na ay nit yoo xam ne ñu ngi xëy ci maire bi mais xëy na vote du budget lañ leen fay gis am ñoo xam ne ay chefs religieux ñoom ñoo leen fa teg est-ce que loolu ce sera facile pour une commune boo xam ne comme Touba la. non rien n'est facile je pense que lu ñuy waxtaane la lu ñu war a bëgg la ndax kilifa yi nga xam ne nii ñoo yore dëkk bi. lu doxal dëkk bi rek lañ bëgg te dëkk bi dafa laaj beneen doxalin actuellement jàpp naa ne dara yombul du ñëpp itam ñooy xëccandoo ci même sens mais nag bu fekkee ne condition yi mu laaj teg nañ ko liñ ci war a waslu ak aussi ñu waslu ko ak dëkk bi dëkk bu tedd la dëkku teraanga la dëkk la boo xamante ne nii war nañ ko mën defar maintenant nag dafay laaj ay conditions effectivement su fekkee budget bi yokk nañ ko def ko fi ñu ko war a def projet yi war a dugg ci dëkk bi dugg ci foog naa ku ci yokkul doo ci wàññi wala boog ñi bëgg a wàññi ñi leen war a wax ñu toog dinañ leen ko wax. voilà docteur li ma gis mooy li ngay wax ni mënoo ko appliquer tant que bokkuloo ci biir est-ce que am nga mbëbëtu doon maire Touba wala doon sax conseil mën a wax ñi lay déglu waaye tamit beneen mbir mën a nekk li gën a leer mooy conseil départemental loolu bëgg nga ko sa mbëbët la waaye li koy maye bu dee mathématiquement parlant li ma gis ngay doxee nii jëlagoo ko li la koy may mooy nga sama gisee mooy nga yaatal sa coalition ubbeeku est-ce que yaa ngi dox si loolu sa diggante ak ñi yor majorité locale bi ñaari question la quoi c'est-à-dire Touba d'abord ak département bi Touba waaye bien sûr comme talibé bépp boo xamante ne nii am na mi ngi ci politique ba pare am na tuuti xam-xam jàpp naa ne effectivement ku ñu joxoon mairie bi ñu doxal ko loolu nag sëriñ bi moo koy joxe. nekkuñu fi naan dañ ko war a xëcc wala dara sëriñ bi mooy xool ñi mu wóolu mu jox leen ko te tant que mi ngi wóolu ñii mu wóolu li ma man rek mooy wax leen ne commune bi mën nañ koo gën a doxal
te man maa ngi à leur disposition aussi bu ñu ñëwoon seet si ma dinaa leen wax ni ñu koy doxale su fekkee ne bëgg nañ koo doxal man loolu amu ci problème man nekkuma fi di daw bay daanu du ma politique bu mel noonu wax naa ko au départ maintenant conseil départemental comme ay xob ñoo koy joxe effectivement bëgg nañ bokk ci ñiy jëri xob yooyu ñiy dem ñi ngi teg suñu projet ñi ngi waxtaan lu jot yomb du ngeen ñu dégg ñuy saaga du ngeen ñuy dégg ñuy xëccoo bu metti taxaw ci mbedd yi bu fekkee loolu la nit ñi xaar pour ne kii kat kon mi ngi yëngatu duñ ko am ci ñun ndax kat ñoo ngi liggéey te nag mënoon nañoo bañ a def politique itam donc politique bi du yàq dara ci suñu iman ak suñu doxalin ak ci ni ñuy yare ñun daal loolu lañ xam ci politique bu nit ñi nag bëggee ñu jot ci mbir yi pour doxal ko dinañ ñu ko jox ñu ngi ci doxan damay am ay réunion chaque fois de Touba di wax ak ay nit di yaatal ñoo ngi woo aussi parti politique yëpp mais nag seen ànd ak Sonko mu day dakk parce que puisque jot na bi moom génn na ci moom góob ni fii ngeen mën fi àndaat de non c'est pas exclu rien n'est exclu parce que de toute façon génn na ci jot na bi mais gis ngeen ko keroog bi mu ñëwee fekk si ñu bi mu génnee boobaak léegi une semaine la di waxtaan ak ñun nee na moom ADN-am maanaam deretam ci jot na la bokk parce que bokk na ci ñi ko créé deuxièmement itam suñu ambition personnelle war nañ koo teg fële xool lii doxal Sénégal te doxal Sénégal bi dañ cee war a ànd ñun donc moom déjà ubbi na bunt ci côté boobu léegi nag ñun dawuñu ci ginnaawam dawuñu bay daanu aussi su fekkee ne politique mën nañu dajalewaat parce que suñuy intérêt ngi ci buñ ko waxtaanee ba jubóo ci amul problème mais ñun woo nañ daal en tout cas ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi politique fii ci localité bi ak fu ñu mën di bokk pour ñu ànd am benn projet pour le développement de notre département de nos communes et de notre département amuñu ci xejj ak seen te loolu dañ ciy waxtaane ñi ma ci yàgg naa ko wax itam bi ma leen ko wax itam dama ne leen man candidat laa ci conseil départemental mais nag candidature boobu c'est à la candidature bu ñu fi tasee di waxtaan am keneen koo xamante ni moo ma ëpp profil te ñu gën a am ci moom yaakaar mu gagné dinaa rangé wu ci ginnaaw kooku pour ñu gagné man awma ci problème. avant ngay poser question Marème. waaw moo fàttali téléphone bi rek bu ñu mënee am benn wala ñaari contribution rek. wala ay questions 88 628 48 86. bien allez. d'accord docteur projet social boo am bëggoon naa ko xam fii ci Touba parce que sur le terrain gisuñu la fii te xam nañ ni docteur kii Jo xam naa sànq bi mu la koy wax du une question fortuite mooy laaj leen ñaata ngeen di am ci seen liggéey parce que gis nañ ne gisuñu la fenn foo xam ne yaa ngi jàppale askan bi te xam nañ Touba sonn gi nga xam ne ñenn ci population bi sonn nañ ko te pour ñu dénk la dara tamit il faut ñu xam nga boole nga ñaari muy xam-xam bi ak poche bi. dama doon laajaale également ndax moom en tant qu'expert fiscal mun na faju mun na feebar faju wala mun na fay massage c'était ça la question. dama doon tooñaale quoi. bon mais question bi soxna si posé jàpp naa ne kon yow suivre ñu ci localité bi parce que gisuma benn homme politique surtout opposition mais même pouvoir buy gën a def social que nous. boo ñu suivre di nga xam ne ci social la ñuy dund ñun. d'ailleurs avant suñu engagement politique sax engagement social bi moo jiitu. daara yi jigéen ñi jéem a former jéem a lii seulement nag du lu ñuy wax tout le temps. ci rajo wala télé. mais ñoo ngi ci engagement social bi. beneen aspect bi aussi mooy du politique. politique du nekk di joxe rek. loolu sax d'ailleurs souvent bu ma xëy def dama naan. gis naa la léegi nga koy wax naan boo gisee ñu naan lekkatu kase. voilà exactement voilà maintenant nag nit ñi sonn nañ coono boo xamante ni léeg-léeg boo leen fekk see da ngay obligé nga jéem cee jàpp. parce que bala nga ne naam ne fa loolu comprendre naa ko mais ñun duñ jiital ci suñu projet politique affaire yu joxe beeg affaire yu mel noonu mais nag quand même ñoo ngi def li ñu jot a am ñoo ngi def suñu loxo ci askan bi maintenant est-ce que am naa les moyens. Personnel pour mes ambitions je dis oui parce que bi may wut moyen bi gën a am solo mooy disponibilité d'abord. d'accord ñu jël kii docteur allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo tudd ak foo ñu woowee sëñ bi. maa ngi tudd Mbaye Seck. Mbaye Seck bisimilah. waaw Mbaye Seck Serigne Sall bokk ko Praga Sénégal. bisimilah sëñ Mbaye. parti Praga Sénégal de docteur. d'accord. na gaaw waaw. ñu ngi siyaar waa département bi. di siyaar yéen ñi nekk ci émission bi Samba siyaar Samb sëñ Diop ak Adja Soxna bi. di siyaar sunu président. di wax ne di rafetlu émission bi sax bu daw ñu woote ci émission bi waaye émission bi tey bu ñu ñor boo xam ne dañ koy suivre saa su ne.
waaye tey dañ ci dégg développement boo xam ne daf na ñor lool ci ñuy dawal bi docteur Abdoulaye Niane di doomu département bi dëkk Touba di doomu Touba ma jàpp ne waa Touba war nañ cee xam dara war nañ koo xam war nañ koo xam ndax la tax mooy am na idée pour suqali département bi loolu mooy maanaam département xaar sumu tànn ci bay ngir mu gagné département bi wala waxuma mu gagné département waaye mu gagné Sénégal 2024 mu nekk président Sénégal ndax la ma jàpp boo am ne suqale dafa am ci Sénégal. d'accord ndax la tax mooy maanaam damaa xam ci muy dem ci yeneen réew yoo xam ne dañ koy woo pour li ñuy liggéey pour nan la ñuy développé mu di ko def ma am na bis ma di ko wax ci commune bi maire bi ne leen ñu indiwoon ci ay naar yoo xam ne nii comme li muy liggéey la ñuy def te moom mu foofa doon leen jàngal lu mel noonu ma ne leen maanaam moom lu tee moom ngeen mën koo jël ci commune bi maanaam du ko def loo ginnaaw moom sant pour def ko te koy dëndëm léegi yéen la ngeen di fayee maam mu duggaat ci seen commune bi mu amal njëriñ waa commune waaye maam Babacar ci département wax na lu am solo muy def lu suqali département bi maanaam ne ñun ñëpp nañu boole parti yëpp nañu booloo liggéey yëpp nañu booloo daan ne bu même ku gisoon bu demee ba gis candidat boo xam ne jàpp ne moo ko gën a taxaw ba ñu toog si moom liggéey ngir département bi am candidat bu dëgër am candidat boo xam ne dina mën di wut ak développement département bi. baat boobu donc moo tax maanaam man ma. d'accord Mbaye ngir maanaam ngir baat boobu maanaam nit kontaan bi baat boobu ndax it day war a ne du bopp moo tax. politique baax pour. Mbaye moo tax pour lan moo tax pour département bi moo tax. d'accord. ñu ngi jégalu baax. jërëjëf ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant Mbaye baax na jërëjëf Mbaye Seck ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax ci intervention am 88 628 48 86 ñoo ngi ci dernière partie émission bi su fekkee mën nañu amaat kenn wala ñaar rek ñu barkeelu ci émission bi soit ci contribution comme Mbaye ni mu ko defee wala question boo xam ne dañ koy jagleel suñu invité di docteur Abdoulaye Niane question pour Mariama Diop wala Babacar Sam le temps ñuy xaar benn auditeur wala ñaar rek. voilà man li may laaj Babacar am na kenn ku ñëw. ma jégalu allo. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Bassirou Gueye la. Bassirou Gueye AFP. maa ngi félicité bu baax le docteur Abdoulaye Niane. dëgg la. ñu ngi koy suivre di ko félicité bu baax di nawet xam-xamam. alors di ko wax ni nag le département de Mbacké comme ni mu ko waxee. bokkoon nañ ak moom kuréel goo xam ni comme ni mu ko waxee léegi fii comme la tudd jamono boobu it ñu ngi bokkoon ak PDS. mu doon ci def liggéey bu am solo nekk nit ku social loolu xam nañ ko ci moom parce que man ñi am na ay dossiers yoo xam ni xam naa ni dina ko rappelé bu ma ko waxee le commissaire Amadou Toumbadiane. moom ma boole woon ak moom pour ay femmes yu ñu waroon defal ay autorisation Fra pour ndoon leen taxaw loolu it ñu ko ciy félicité ndax loolu it ci côté social la ko defee. alors boo capitaliser nag li nga xam ne moom la docteur Abdoulaye Niane def yëpp ci politique au niveau national bu ma waxee national rek inclure nañ ci département yi ci Sénégal yëpp damay jàpp ni kon background am moom en politique ba mu ko commencé def ak léegi weesu na background comme ni mu ko débuté woon di wax Ousmane Sonko. parce que Mariama dafa posé une question très pertinente muy que ni est-ce que Ousmane Sonko dafay tax loi yi ñu voté ci réew mi ñu ngi jiiñ ay viol tey jii seen dossier nekk en instruction dañu leen di tëdd personne boo xam ni une sénégalaise comme moom étant sénégalais moom moo ko accusé de viol tey ñaata dossier yu nekk en instruction ci viol parce que ça a été criminalisé donc loolu dañ koy laaj ba xam ñoom dañuy continuer di soutenir thèse boobu pour que ñu bàyyi Ousmane Sonko mu vaquer à ses occupations et que les autres ñu bàyyi leen dans les prisons. d'accord beneen bi ci topic mooy. ci côté jeunesse bi laa koy wax. ñoom naka la ñu xalaatee li président wax pour soutenir la jeunesse nationale pour ñoom ay emploi man dama jàpp ni tey jii waroon nañu xool discours bi président bi mu ko waxee ni dina dugal 350 milliards ci ndaw ñi les 150 milliards ci année bii la
li ci def ñu jëm ci yeneen année yi. d'accord ne su département de Mbacké bi ñoom ban position lañ ci am pour encadrer leen ndax bari na ci jeunes yoo xam ni tey bëgg nañu liggéey mais ils ont un problème d'encadrement d'organisation ak taxawal ay projets yu bancables yoo xam ni danañ leen ci mën a merci Bass comme nag moom expert la en fiscalité donc dañu koy demander ba xam moom ban position la ci am di ko féliciter mbag bu baax li wax ni nag aussi comme ni mu ko waxee maanaam élection départementale bon localité bi la nit ñi la tudd na léegi suma xarit boo xam ñoo bokk ndey AFP muy Birima Ndiaye muy un jeune très dégourdi nekk à Lambaye doon candidat aussi ci mairie bu Lambaye mais ñun aussi en retour am nañ aussi ay xalaat am nañ ay position ci département bi am nañu yéen a liggéeyal département bi mais comme président dafa def un discours toujours it nañu xool li baax ñu accepté ko mais li bon ñu pencoo ko pour mën a apporter ay solutions pour le bien-être de tous les Sénégalais. d'accord jërëjëf merci Bassirou Gaye ma jom nga teel ñu téléphone bi juste 2 minutes nga répondre ci ñaari ci benn contribution beeg benn interpellation bi. waaw pour contribution bi moom di sant rek Mbaye Seck sëñ Saliou muy koo xamante ne nii taxawaay bu am solo la am ci dëkk bi ci dongay sëñ Saliou yi di chef de quartier fële ci donga yi de ko ñuy accompagner depuis bi ñu commencé ba léegi di ci def tempsam di ci def alalam di ci def xalaatam muy koo xam ne Sénégal rek moo ko ñor te loolu nag ku sëñ Saliou yar boo melee noonu du ñu bett bu dee Bassirou Gaye li ñuy wax rek mooy na ñëw fekk si ñu ci suñu projet bi ñu am au niveau départemental parce que gis naa ne ni mu waxee am na équilibre am na aussi courage damay nangu ci courage am ci li mu wax ci affaire viol bi bu fekkee ne viol dafa am effectivement violeurs yi dañ leen war a tëj kaso mais bu viol amul nag bu fekkee dañoo jiiñ nit ki viol pour mën ko faagagal politiquement nag loolu la ñu war a bàyyi xel parce que kat li dal Ousmane Sonko tey mënoon na dal Ablaye Niane wala mu dal Bruno D'erneville wala mu dal keneen ak keneen donc buñ nangu suñu démocratie aussi ñu nasaxal ko ci ay manœuvres mais nag bu viol amee rek effectivement il faut ñu punir ki viol donc nañ bàyyi justice wax li mu xalaat ci côté boobu maintenant ci li mu wax ci xaalis bi président jox jeunes yi tontu naa ci nee naa problème bi du xaalis kese xaalis gaa am na solo wante yàgg nañ koo génne ci réew mi te réglé wul problème mu chômage formation la ak ay pexe yoo xam ne da nga koy teg comme zone franche industrielle bi sëñ Ahmad Badawi di wax ci dëkk bi ak comme yu mel noonu jumtuwaay yooyu ñoo ëpp solo xaalis donc nañ bàyyi taf yëngal bi fi may terminer rek mooy ci côté boobu mooy président de la République ñetti at ñoo ko dese ñetti at nag mënoo cee changer jeunesse bi seen taxawin li nga man rek mooy nga tàmbali mais li gën a am solo surtout mooy mu tabaxaat état de droit bi nga xamante ne ni commencé woon na sax ok jërëjëf Abdoulaye dernière partie émission bi géew bi dafa am un volet social boo xam ne bëgg naa sama ñaari chroniqueurs yi aussi def ci appel bu paree ñu jox la nga tàggatoo loolu wax ñu ci publiquement wala rek ci suuf loo nga xam ne war nga ñu ko jàppale dafa am benn yéene bu ñu am pour tabaxal benn koo xam ne soxla na ko dañuy préserver nag anonymat moo tax mais soxla na ko lool benn néeg bu ànd ak salle de bain ndax moo ko sàkku ci ñun comme ni ñu koy faral defee ci émission bi la jot nañu am nag benn tonne ciment soxna maam say bu APR keroog si tonne ciment bu mu ñu waxoon jox nañu ko mu ngi quelque part ñu am également promesse bu waa PASTEF soxna Ndeye Fatou Niang bi fi ñëwoon keroog waaye ñun jotaguñ promesse boobu ba léegi xam naa dinañ yëngatu bu ñu déggee émission bi ñu amoon nag yéene également suñu invité bi mu wax ñu ci ñaari camion suuf yeeg ñaari tonne ciment ak genn wàll 10 poteaux fer ak ñaari kilo fer pour yëkkati fondement ba yëkkati mu xool ñu ci lu mu ci mën a jàppale bu ko defee ñu mun ko eggee ñi nga xam ne ñooy askan yi yéen ñaar nag aussi ngeen defal ma appel par rapport ak ndogu yi ñu war a def ci koor geeg yooyu ci émission bi war koo kii ñu war a sasoo ak war également par rapport ak bâtiment bi ngeen wax seen nit pour ñu mun ñoo ànd ak ñun jàppale ñu ci géew bi social acca Babacar. waaw géew bi social xam naa ni sama émission ndog yi bu ñëwee ma def sama participation rek. waaw il faut nga incha allahu rabbi ñu mën a jox ay ndogu ay famille mais également mën a régler yenn cas yi. waaw voilà waaw. donc xam naa ni sama gars yi ñu ngi may dégg rek xam nañu. jox naa leen rendez-vous d'ici peu. jeex
Marema. d'accord incha allah dinaa joxe benn ndogu ma commencé parce que dañuy wax balaa ngay woote dara da nga ciy jiitu léegi nag di woo tamit ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu RFM ñu participer ci ndogu yi nga xam ne dinañ ko joxe. ci géew bi social ak ci kër gi ñuy tabax ak ci néeg boobu nga xam ne dinañ ko tabax di wax docteur rek mu xool participation lu mu ci mën. mu jàppale ñu ko si. incha allah docteur nga tàggatuwaale. waaw jërëjëf ñu ngi rafetlu bu baax waxtaan bi am na solo. ci initiative sociale bi ngeen am nii maa ngi leen ciy félicité. parce que loolu aussi rajo de proximité dafa war a jariñ citoyens yi yee leen. donc loolu bokk na ci seen mandat. incha allah dina xool projet bi. incha allah luñ ci mën ñu def ko ci. très bien di leen wax ne aussi. en termes de conseil. bon peut-être anonymat bi am na ci solo mais. jàpp naa ne léeg-léeg itam. bu ñuy def dara ñu wax ko. dëgg la ba pare saxal ko. di ko def fu bari dina du ci yàq dara. tout à fait. koor gi itam. jàpp naa ne daan nañ am léeg-léeg ay discussion ak Babacar. ak te bëgg nañ itam ñu am ci taxawaay. incha allah au plan social. ànd koog yéen. super alhamdulilah. bon maintenant di ñaanaat bu baax. yàlla bàyyi fi sëñ Muntaxa ndax kët wax dëgg yàlla xalifa sëñ Tuubaa yëpp ku nekk def nga li nga war a def moom nag dafa ñëw ci waxtu woo xamante ne ni Sénégal dafa bari ay jax-jax ñuy kilifa yi aada yi bari loo xamante ne nii laaj nañ ñu defal ko nit ñi maanaam démocratie lu muy gën a yaatu. nit ñi di gën a am bëgg-bëgg. moom nag mu ñuy jàppale di ñu ñaax ndax boo gisee toujours li muy digle da ciy jiitu moom. ci Covid bi sonn na ci def na ci xaalisam mais surtout fan yi li mu gën a wone ci taxawaayam ci crise politique bi. laaj nit ñi dal mu def ko nag ak xel ndax jékki-jékkiwul rek ne dal leen dafa bàyyi ba xam ne nit ñi xoolante nañ. et que dal war naa am mu doog a laajte. mu doog a laajte nit ñu dal donc. te booba nit ñi toppal nañ ko donc ñun dañ koy ñaanal daal mu wér. nekk suñu kanam gën ñu jiite. te wax aussi dernier point bi may wax mooy ñi nekk ci langue politique yëpp. nañ xam ne kilifa diine yi ñooy. dooley Sénégal ñoo tax Sénégal du tas te ñu bàyyi leen xel te gëm leen jërëjëf Abdoulaye Niane ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax di ko sant président parti jot na président Teranga Sénégal. waaw man damay benn appel bu ndaw rek. acca bismillah par rapport ak annonceurs yi. annonceur koor gi d'habitude ñu naan àndal waa Taxawalkat Xaadim ki nga xamante ni mooy Fallou Diop déjà ñëw na moom borom assurance bi ak Pape Ndiaye mi yor fale benn genre yaakaar naa ni restaurant ak fast food moom joxe na accordam képp koo xamante ni bëgg nga mën na la woo sa produit 642 27 26 ma tënk waxtu weel tam 642 27 26 waxtu bee ñu tënk vraiment ma nga ko jeex na di gërëm Babacar Samb di gërëm Marema Diop mbokk yi ba beneen yoon incha allah Senevision.com wóor la ñuy tëggoo Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen